الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات تواصوا بالحق وتواصوا بالصبر mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen gërëm di bëgg ci daje bi di leen nuyu ngir jëmmi yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba mi waral daje bi ngeen woote ko ci jamono ju mu jarat njëgam jamono joo xam ne mi ngi jege lool cawutal jant bi waral saa taxaw jamono joo xam ne réer fees na dell àdduna doomu aadama yi fàtte seen diggante ak seen borom li waraloon yàlla sàkk jaam ñi daanaka di lu kenn toppatatul jamono joo xam ne doomu aadama tegatul moroom nitam fenn jamono joo xam ne fàtte nañu valeur jamono joo xam ne matière rek lañu gëm jamono joo xam ne reyante ngi fees dell ci kaw suuf muy loo xam ne muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ne woon na baadiru bil amali saliha fa sa takunu fitanun ka qita il layl al muslim yusbihu rajulu muminan wa yumsi kafiran wa yumsi muminan wa yusbihu kafiran lu tax yabiu diinahu bi aradin min ad-dunya rawahu muslim sallallahu alayhi wa sallam nee woon na gaaw leen a gaaw jëm ci jëf-jëf yu yiw ay fit naa ngi ñëw ca kanam yoo xam ne dana ñuul ba mel ne daggiti lëndëm bu ngeen ca àggee nit dana xëy nekk di aji gëm balaa ngoon a jot mu nekk yéefar nit dana gont nekk di aji gëm balaa subaa jot mu nekk yéefar ne ko yow mi yàlla yónni anu luy waral loolu mu ne nit ñi dañuy jaay seen diine jënde ko bagage yi àdduna ak marchandise àdduna kon nag doomu aadama war a profité ci occasion yu mel nii ngir mën faa jële yaqiin muy dayob ngëm bi nga xam ne caaxaan mënatu koo jële ci moom waxtu woo ko amee am na cër bu law bi nga xam ne texeeg àddunaa gu àllaaxiraa nga noonu leneen lu mën a am yées na loolu saa su ko amee la mu doon jaay lépp jar na am na trésor bu ko doy àdduna ak àllaaxira am na luy dundal xolam ba dootul deeti sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon innal quluba la tasdaw kama yasdaw al hadid ñu ne ko wa ma jilauha ya rasulullahi mu ne qiraatul qur'ani wa zikrul mawti sallallahu alayhi wa sallam nee na ni weñ gu ñuul di xomaage maax aajowoo ñu liim ko xolub nit day maax xomaag aajowoo ko liime ñu ne ko lan mooy liime xol bu maax mu ne jàng alquran ak fàttali ko dee beneen riwaaya ne ziyaara ji bàmmeel xol nag buñ ko waxee ci lislaam rawatina ci tasawuf jubluwuñu ci morso bi yàpp boobu mel na doomu sënaw bër nekk ci dënnub doomu aadama féete wetu càmmooy nga xam ne bu gisee lu mu ragal can li wañaaru bu gisee lu mu bëgg cat li wañaaru def poqatal akum ngës def deret ju ñuul deret jooju di pompe muy jaar ci sarayin yi di daw waral dundub doomu aadama loolu taxul ñuy wax xol ci alquran inna fi zalika la zikra liman kaana lahu qalbun aw alqa samahu wa huwa shahidun taxutoon da Cheikh Ahmad Bamba di wax ne alxalbu kal maliki fil a'da'i mahma yamil tamil ma aqtidaay xol boobu taxutoon ndax xol boobu moom gàtt boo rend sax boo xaree dënn ba fekk ko ci biir kon nag xol bi nga xam ne mooy xol ci xaqiiqa moo tax ñuy wax sallallahu alayhi wa sallam hadis boo xam ne Xusayfatul Yamaani moo ko solo nee na xol ñeenti xol la xol bi nga xam ne dafa leer nañ yanj dara mënta baare leeram googu loolu mooy xolu way gëm yi dëgg ku malul awliyaa yi ak yonante ya ak borom maqaama ya gën a kawe xolum ñaareel bi mooy xol bi nga xam ne dafa jot wuti suuf ñuul kukk loolu mooy xolum mécréant yi wal iyaazu billaahi xolum ñetteel bi mooy xol bi nga xam ne bii dañoo yeew pet ya xolub naafeq ngi noonu beneen xol bi mooy xol bi nga xam ne bii ngëm a ngi ci naafeq ngi ci nga xam ne dafa mel ne reenub garab bi sax wet gii mi ngi xuur wet gee ndox mi ngay arrosé mi ngi wàcc ci biir nga xam ne yàqu-yàqu bi ak lii dund lu ci dominer morom ja rek bu nit ki bu faatoo ci jëf jooja lañ koy atte kon nag jataay yu mel nii di ci teew dana waral sab xol wér bokk ci xol yi gën a màgg ndax saafara xol ñu ngi koy jële ci waaru
ak waare fàttaliku ak xalaat ak xellu ndax xam ngeen ni pas-pasum ngëm bu wér mu ne su koo am ci lu dul xel mi tax ñuy wax xel nag ci diine xel mu leer mu ne su koo am ci lu dul ngëm ngëm mu ne su koo am te gindi wuñ la te gindee ko moom ci yàllaa ko yonentam rek lees ko mën a amee ak ñiy beesal ci seen ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waral alquran ne woon yaa ayyuha allazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli iza daakum lima yuhyikum yéen gaa ñi gëm yàlla na ngeen dem wuy ji yàlla ak yonentam su fekkee ne woo nañ leen ci lu leen di dundal li ñuy dundal mooy jotaay yu mel nii ñi koy woote dajale doomu aadama yi sababal nañ doomu aadama yi ay texe moo waral kenn ci saxaaba yi Abu Zarin al-Ghifari yi nee na inna hudura majlisi ilmin afdalu min salaati alfi rakaa nee na benn jotaayu xam-xam benn jotaayu sagesse nga teew ca ba bàyyi koo fa moo gën ci yow nga julli 1000 rakaa yoo xam ne da ngaa teewlu yàlla mu xam ngeen ne xam-xam nag mi ngi tàmbalee bismillahi ci turu yàlla waaye xam-xam su ngeen gisee léegi waa sow yi suñ borom wacc leen réeral leen dañoo topp xam-xam te wacc yar xam-xam jànguñu ko ci turu yàlla bismillahi ci la xam-xam di jëriñe nit ki te xam-xam bi du soppeeku catastrophe ci kawam di ko lor xam-xam léegi bari na lool lu nekk nit xam na ko doomu aadama léegi mi ngi ubbi yuuru doomu aadama ca maxiix ba man caa génnee loo xam ne lii daf koy yilif di ko sant lu ko neex doomu aadama mën a jël lu bokk ci góor mën a jël lu bokk ci jigéen ñoom ñaar gisante ñu fexe bañ jur doom nit koy dox doomu aadama nekk fii di mën a gis ka nekk fa gën a sore ca penku di wax ak moom mu di ko dégg waaye ki mu war a not moom notagu ko ba tey mooy bakkanam li ko waral nit dafay jàng te jàngul ci bismillahi alquran dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko iqra bismi rabbika jàngal ci sa turu borom léegi nag ñi ngi jàng ci bismi démocratie bismi développement bismi technologie bismi science moo waral li tubaab yi wax science sans conscience nekk ruine de l'âme jataayu waaru jataayu fàttaliku mooy dundal xolub jullit waaye lu muy def na ko def bismillahi rahmaani rahim sëriñ Mbay Jaxate wala kaan woowu daan woy si Amadou Bamba ne woon na te bul ziyaare ndare ñaar koo xam ni kii dana la waar ngay waaru mbaa nga di ko waar muy waaru lii rek ay solo te boo gisul nag ñi le ñaar toogal sa kër te waar a waar sa bopp moo gën jóg di waar aw nit ñu naan yaa am solo xam ngeen ne mawdu bi maanaam sujet bi ñu war a waxtaane kon moo nekk asraarul xaybatil bahriya li Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu waaye xam ngeen ne colonisateurs yi jamono yi nga xam ne ñi ngi soog a ñëw fii ci réew mi di Sénégal ni ko écrivain boobu ñuy wax Frolès binde Abdou Khadir Sylla boobu indi ko ci livre bombe al muslimoon fi Sénégal si bi ñu ne cëpp fii seen digganteeg sëriñ si ak nit diine yi jamono yooyu jaayante doole rek la ñu xamoon ñii di défendre seen i bopp ñii tamit di leen wan doole ngir bëgg fee sax loolu continué na ba bi ñu duggee ci tàmbali 20e siècle nga xam ne noonu ko bindkat bi waxee ci 1816 ci la hollandais yi ak anglais yi ak français yi ak portugais yi commencé di xëccoo continent Afrique sax nañ ci loolu ba agsi ci 1884 ba agsi ci 1885 ñu daal di seen congrès boobu ñu defoon Berlin ñoom réewi Europe yi daal ne léegi xeexoo bi xëccoo bi metti na dañ seet nu ñu séddoo Afrique bi ñu koy séddoo yàlla def diggante Sénégal ba jàpp maanaam diggante Gorée ba jàpp Gambie ñu boole ko anglais yi ak français yi bu ñu ko defee français yi daal di wàcc wàllu Gambie bàyyee ko anglais yi wàcc côté Gorée bàyyee ko français yi loolu moo waral li féete ci suñu gox bi tubaab yi muy français yi colonisé nu waaye nag dañ fi daataan sax daj nañu lu mburu ma dajul ca taal ba ndax xam ngeen ne booba ñuy xeex ci ñaari boor sëriñ si nga xam ne jàpp nañ ne état islamique dafa war a am fii ci Sénégal ak caddo yi nga xam ne ñoom it fa suñu yéene kenn not leen ndax gëm nañ deret gëm ngor gëm seeni aada gëm seen la ñu tudde ay diine donte tàbbee guñu woon ci lislaam ki nga xam ne moo njëkk a dajeek ñoom xare bu metti muy Cheikh Omar Foutiyou Tall gis ngeen li mu jànkoonteeg tubaab yi ba ci 1864 ni nga xam ne ni la mujj faatoo ginnaaw loolu Maba Jaxu Ba moom it fetal jihaar diggante 1865 ba 1867 moom it gis nga ne mu faatoo ca somb Ahmadou Cheikhou Ba xare boobu moom ci yi mujj la bokk dégg ngeen histoire ba ci xewoon Samba Sadio na mu bindoo woon ak acte ba ci borom xam-xam ya defoon ne alal ji dagan naa lekk Sëriñ Tuubaa ne alal ji daganu la lekk loolu dañoo waxtaanul ci histoire boobu tey ndekoon ñu mën koo leeral la waral Biram Koddu Jóob moomu doomu bàyyi Lat Joor ji ñëw ci Sëriñ Tuubaa ne ko dellool alal ji mbaa dooma topp kon Ahmadou Cheikhou Ba moomu it daal di def istishhaad ci 1875 ci penkub Sénégal Mouhamadou Lamine Dramé moom it xare def kem kàttanam ba ci 1887 gannaaw ba mu xaree ñaari at moom it suñu borom jël bakkanam kon nag léegi beneen kuréel bii mujjee ñëw ci ginnaaw gi war nañu changer stratégie
ndegam gaa yee njëkkoon a ñëw jël nañu fetal jàkkaarloog tubaab yi rey leen ba ñu jeex dàq leen ñu génn kon ku leen bëgg a ku bëgg a xare ñoom ba gañe leen xam nga ne war ngaa jël beneen façon xeexit bu bokk nag bi gaa yu njëkk yee doon xeexe loolu moo waral Cheikh Ahmadou Bamba bi mu ñëwee moom xeexam dafa commencé samp ay daayira samp ay gox defar ay nit bu la defaree ba nga noppee yàq mu ne la bul dem ci ville ya sa dàq la nga dem ci àll toj fa benn dëkk ñu indi la ay xale nga di leen defar loolu moo waral yoonu murid daanaka bi mu daataan am ñeent fukki at gis nga mu àggale ay nit ci yàlla ñii di taal sawara di ci dugg duñu lakk ñii di yëg ci ay garab di xabar ñi ko di daanu ci suuf te dara du leen jot di yuuxu seen xasaa yi di leeru yàlla gi nekk ci seen xol dañu leen doon defar te sori leen place yàqukaay yi moo waral nga gis Sëriñ Tuubaa mu ne jihaad yal maadi yafuuqu kulla ma mada min al jihaadi rabbi alima nee na sama jihaad ji jàll jihaad yi fi jaaroon ci lislaam yépp sama jihaad moo gën a foor moo leen féete kaweti nee na lii ma wax sama borom moom seede na ko moo waral ba ko Cheikh Moussa Ka muy sant yàlla ci ngëneelal suñ borom li mu ñu jox muy Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ne yow mi defoon xaatimul anbiyaa yaa dellu def xaatimul awliyaa yi yaa yónni woon Muhammadul Makkiyu dellu yebal Muhammadul Mbakkiyu këlee defar Xuraysh nag Adnaani kii moo defar Biidaani ak Suudaani këlee mayoon yónne ni seen kiimaani kii moo defal xawsu yi seen xarbaax yi këlee yoroon Taybata booleeg Màkk ki lay yoroon Tuubaa yoraale Mbàkke këlee taxaw baxawee toolub sunna ki lay fi ñëw bayaatal toolub sunna mu ne këlee rañaane Màkk jëm Madina ki lay rañaane Mbàkke jëm ci diine këlee waroon ci alburaax jëm asamaaw ki lay waroon ci gaal yi noon yi di ko laaw këlee jihaar gaa yi defar ay bakkan kii moo jihaar ay at jihaari bakkan këlee fi daa addis xamal nu yàlla ki lay fi ñëw taalib xamal nu yilla mu ne billaahi kookaay xayrul anbiyaa wallaahi kii mooy xayrul awliyaa kon mi ngi feeñ ci atum 1852 ni ñu koy waxee ci Mbàkke Bool pour nga résumé ak dundam rek sanc Touba ci 1888 Mbàkke Bari ca Jolof mu sanc ko ci weeru mars 1895 mi ngi dem ci géej gi juróomi fan weeru septembre 1895 ñibbi si jóge ci géej gi 22 novembre 1902 le 13 juillet 1903 ñu yóbbu ko gànnaar wirdul maxuus bi al maxuus minallahi bi waasitati rasuli mu jot ko 1905 ci Sarsara ci gànnaar jóge fa ñëw Jolof ci 1907 ñibbi si Njaareem le 16 janvier 1912 jumaay Njaareem mi ngi ko tabax ci atum 1916 jumaa ji mi ngi ko jullee ci atum 1918 yooyu yëpp ci ati kii at yi nga xam ne dafay boole ati gàddaay gi ak at yi nga xam ne mooy ati chamsi maanaam at yi nga xam ne moom la tubaab yi wàññi rëdd jumaay Touba ci 16 juillet 1927 fedd li màggalu Touba gii di waaj a ñëw 18 fukki fan ak juróom-ñett ci weeru gàmm ci 1927 mi ngi génn jamono ñu yóbbu ko Touba ci ñaar fukki fan yi tam xarit ci 1927 kon nag balaa ñuy agsi ci dëgg-dëgg secret tukki bi foofu dafay am beneen tamhid bu mu laajaat ndax xam nga ne sufiyanke yi muy gaa yu sóobu yoonu tasawuf jëm ci seen borom moom ñoo bokk wenn doxin bokk ay melokaani defin doonte istidaad yi muy disposition yi wuute nañ ndax bind ni yàlla binde jaam ñi moom moo waroo law kaana al-bahru midaadan li kalimaati rabbi la nafida al-bahru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw ji'naa bi mislihi madadan soo demee ci awaariful maari imam Suhrawardi nee na sëriñi tasawuf yi gaa yi yàlla yooyu wuute nañu ci tukki ak toog am na ci ñoom ñoo xam ne bu ñuy soog a soobu yoon wi la ñuy génn seeni kër di wër di tukki waxtu wuñ àggee ci yàlla del si toog am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy sax ci tàmbali bi buñ demee ba seenu mag tàmbalee ñëw dañuy wër dootuñ toog ci benn dëkk ba faatu ci àll la leen di fekk am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy sax duñu tukki mukk am na ci ñoom ne dañuy sax di tukki faw duñu sax ci benn place kon nag nga xamee seeni melokaan dana la jariñ ba nga xam sëriñ bi nga féetewoo moom ban melokaan la ci tàmm ban melokaan la ci tànn bokk na ci seenu jublu ci wëndeelu googu ñuy wëndeelu génn seeni dëkk di toxu di dem ci àll yi mooy bëgg nañoo dajeek ñoo xam ne ñi ñoom ñoo leen féete kaw jariñ leen ci yàlla dajeek tamit ñoo xam ne ñoo ñaa leen féete kaw ñu jariwaat ci ñoom ndax xam nga ne aji dëgg ji moom waxtu wu taseeg aji dëggu kenn ku nekk dana jariñu ca morom ja moo waral nga gis Sëriñ Tuubaa wax na la ca xikma ne la Cheikh Ibrahim ibnu Adham bi ko suñ borom daataam def wàlliyu kaabil liggéeyal na 3 téeméeri wàlliyu te moom day mi ngi bokkoon ci benn famille royale waaye mu gedd fa nguur ga sol benn xirqa suubu yoonu tasawuf liggéeyal 3 téeméeri wàlliyu bi mu daataan àgg ci boromam moo waral ñuy wax ne jëmm joo xam ne ji xool ko du la jariñ kàddoom du la jariñ ab sëriñ balaa laa waxam di jariñ boo ko ne jàkk da ngay yëg ci sa xol ne yàllaa ngi fii ci jëmm ji ma jàkkaarloo loolu ko xool nitu yàlla dëgg da nga ko yëg ci sa xol bi ci njëkk mooy aji dëggu ji moom bu dee waxtaan ak aji dëggu du càggeenu làmmiñ wii ngay dégg ci lay waxee moom waaye ñoom melokaan ak comportement ci la ñuy waxante moo waral waa tasawuf seeni wax néew moo waral ñu ne ala inna rumuusa dalilu sidqin alal maanaal mughayyabi fil fuaadi
dañu ne nuraaniyatul qalbi nag ala qadri nuraaniyatil qalbi wa nuraaniyatul qalbi bi hasabi listiqaam wal qiyaam bi haqq bi waajibi haqqil ubudi wa haqiqatiha leeru xol leeru wax mi ngi tolloog ni leeru xol toll nit ko xolam amul leer kàddoom doo ci dégg leer du la yëngal du la delloo ci yàlla xol nag balay am leer kem ni nit ki jube ak ni mu teewloo yàlla ak ni mu ko ragale ni la yàlla defe ci xolam leer moo waral mënees naa def ay tricas ci kaw waaye leeru yàlla moom kenn mënut a def ay njuuj njaaj ba am ko da ngay wéetal yàlla rek mu sax ci sa xol bi nga soog koo am anamu ñaareel gi mooy ulama ur rasixuuna fil ilmi yooyu xam nga ne xool leen dong dafay lugg ay melokaan yu bon génnee ko ci doomu aadama jàng nga ko ci Ihya Ulumuddin bu imaam Gazali dégg nga Muhammad ibn Wasi' noonu sufiyanke yi waxee ne buñ masaan di jaamu yàlla dañuy mujj tayyeel dootuñ sawar ci jaamu yàlla waaye buñ ñëwee buñ ne jàkk Muhammad ibn Wasi' dañuy mel ne batterie bu widdoon dafay chargé waat ba feer dañuy dem ay weeri weer dañuy bëgg yàlla di xeet di jaamu yàlla buñ demee bay tayyeel boo ko xoolee rek yàlla duggaat ci sa biir xol bi kon nag di leen xool dafay wuññi bëti xol di waral jëmm ji préparé di doyadal àdduna gi nga xam ne kërug wor la di waajal kërug àllaaxira nga xam ne mooy kërug dëgg te xamuloo suba la wala ginnaaw suba la xamuloo ngoon la xamuloo tey la xool gi nga leen di xool dana jëmbat ci sa xol bëgg suñ borom tabaaraka wa taala ndax ñoom ay soldaar lañu suñ borom wàccee ci kaw suuf loolu nag ku xam dara wala nga xam dara ci yàlla doo ko weddi suñ borom sàkk na xeeti rab yoo xam ne yii boo leen njëkkee gis yow faatu dégg ngeen rab boobu olof yi di wax naan waxtu wu lekkee ba regg day ñëw xool doom yi rek ñu daal di suur dégg ngeen noonu histoire net les sahaaba bi ñu tuddee Abu Darda bi muy tukki am benn borom bët bu aay bu nekk ci biir mbooloo mi mu ne ko yow ñaanalal sa gëléem gi am na borom bët bu aay bu ci nekk de mu ne ko laysa lahu hiilatun ala jamali mënulul dara sama gëléem gi waa ji dégg ko xol bi tàng bi ñu yeewee gëléem gi mu xar menn per am na nu muy xoolee bi mu jamee bët bi gëléem gi def ne jal ne dal di bëgg a faatu Abu Darda ñëw tiim ko jàng ay baat habsun xaabisun wa haddun xaabisun wa hajarun baayisun wa siyaabun xaabisun radatu aynal aini bana baat yi àggee jàng baat yooyu nekk ci suratu mulki farjil basara hal tara min futurin banam jeexe bu mu ko ne tëf gëléem gi ne ñokket ndegam yàlla def na ci nit rek bët loo ci bëtam loo xam ne bu la xoolee mën na laa rey yàlla def ci aw rab nga xam ne boo ko gisee mën a faatu yàlla def ci aw rab nga xam ne bu lekkee ba rek mën a xool morom ji mu suur kon nit mi nga xam ne mooy sangub suuf xanaa moo gën a yeyoo yàlla jox ko leer gu mel noonu bokk na ci seen jublu ci seen tukki yooyu mooy bàyyi la ñu miinoon ndax xam ngeen ne miin place ak miin ay jëmm dana baare nit ki ba du jot ci leerug yàlla nitug yàlla sax lu mu baax su fekkee ne da ngaa dëkk ak moom di ko gis muy lekk ka naan di tëdd di nelaw nga xam ne ni ngay def rek noonu lay def ak yow tamaaman bu la yàlla dimbalul bu yàggee dootoo jëriñoo ci moom ndax da nga koy jàpp nit kese te xam nga ne sëriñ moom bala ngay jëriñu ci moom da ngaa yëkkati insaaniye gi nit gi ci boppam ngay toxal xam ne mbuutum yàlla la yore mooy waral nga mën cee jëriñu ñaareel ba mooy ñu toxoo seen i dëkkuwaay seen bakkan mi di ko teg ay metti di ko naanloo ay waxtaan di tàggoog seen i xarit ak seen i dëkkuwaay xam nga ne sallallahu alayhi wa sallam ni ko Amru ibnul As nettalee benn waaye faatu na ci Madinatu Munawwara sallallahu alayhi wa sallam ne waa ji fu mu juddoo ñu ne ko Madina mu ne fu mu faatoo ñu ne Madina sallallahu alayhi wa sallam ne laytuhu maata bi xayri mawlidihi aka neexoon mu faatoo feneen fu dul fi mu juddoo ñu ne ko yow mi yàlla yónne ana lu tax mu ne inna rajula iza maata bi xayri mawlidihi fa laysa lahu xiisa lahu min mawlidi illa mun xatay asari min al janna nee na nit ki bu fekkee ne fa mu juddoo ak fa mu faatoo bokkul te fekk jullit la bu gëm yàlla dañuy natt diggante nu mu toll ñu defal ko ay kilométrage yu ñu toll mu am ko ci ay njëndee aljana kon loolu bokk na ci li gënoon a sabab gaa ñu baax ñi di génn du tukki rawatina Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu bokk na ci seen jublu ci seen tukki yooyu li nga xam ne secret la ci biir seen tukki yooyu mooy fexe wuññi seen lënd bi bakkan génnee jàngu bakkan ak li leen bakkan di wooteel bañ foog ne dëgg la te loola nekkul ndax xam ngeen ne tukki moom li waral arab tudde ko safar summiya safaran li annahu yusfiru anil axlaaq safar nee nañ tudde nañ tukki safar ndax dafay fóot jikkoy nit ki ba jikkoom sell jikkoom nekk di lu laab moo waral benn waay ñëw ni ci kanamu Seydina Omar ibnul Xattaab di tagg benn waay di wax ci ay ngëneelam Omar ne ko waaw yow ndax waa ji mas ngaa ànd ak moom tukki mu ne ko déedéet mu ne ko yow kon xamoo waa ji nit koo àndulul tukki bu yàgg bu metti nee na ko tukki bu yàgg te metti ci la ñuy xamee jikko ju rafet ak jikko ju ñaaw ndegam ànd ak moom tukki kon xamagoo waa ji xaaral ba ànd ak moom tukki wala ngeen séq alali àdduna kon nag bokk na ci secret bi nga xam ne secret la ci tukki Cheikh Ahmadou Bamba boobu soo demee ci téeréem boobu Serigne Touba tontu woon Serigne Mamour Cissé muy Serigne Pakala tàmbalee duuna ko yaa Mahmoudou ma insal jalil Cheikh Ahmadou Bamba ma nga fay nett li wax Cheikh Abdou Khadir Jeylaani résumé ko inna tasawufa ala samani arkaanu mabnaahu ala samani nee na tasawuf ab néeg la boo xam ne ñu ngi ko taxawal ci juróomi kolon
juróom-ñetti colonne moo yenu néegu tasawuf bu njëkk bi mooy tabe ba mel ne Ibrahima xalilullah. Ibrahima de xam ngeen ne daawul lekk aw ñam moom kese, bu aw ñama masaana noppi day yéeg ci montagne yi di wër ci mbedd yi, jaral na ko mu dox ñaari kilomètre ngir gis ku bëgg gis nit rek jàpp ci loxoom ngir ñëw mu bokk ak moom. kon loolu moo njëkk ci ponk bi tabax néegu tasawuf. ñaareel ba mooy gërëm dogalu yàlla ba mel ne yonent yàlla Isxaaq. ñetteel ba mooy muñ ba mel ne yonent yàlla Ayuba. ñeenteel ba mooy néewal ay wax di junj ba mel ne yonent yàlla Zakariya. ba ca topp mooy ñemek tumurank ba mel ne yonent yàlla Yaxya. yonent yàlla Yaxya mu Zakariya xam ngeen ne daf daan jooy ngir ragal yàlla ba lexam yii fii dafa xaroon ba ngay gis ndawal gi ndax fi rongo ñi di jaar. bu ko ndeyam ne jooy yu bari yi lu ko waral mu ne ko yow sama ndey xanaa xamoo ne diggante siraat ak àjjana àll ngi bu yaatu boo xam ne bii Bamba nee na da ngay ñemek tumurank ba mel ne tumurank yonent yàlla Yaxya. bi ko xam ne mooy juróom-ñaareel bi mooy da ngay def tourisme di wër bu islam nag moo tax di wër ba mel ne yonent yàlla Isa. juróom-ñetteel bi mooy ñeme ak ñàkk ba mel ne yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nga xam ne mën nga ne daanaka milliard daan na ko dikkal par bis balaa ngoon a jot lépp mu séddalewaat ko faqiir ak saxaaba yi këram saa su delloo lu mu lekk du ko fa fekk. waaw kon Cheikh Ahmadou Bamba jëmm la woon joo xam ne xamoon nañ ko ci ak muñ goo xam ne weesu na fañ xame woon ak muñ noonu ko rek maam Cheikh Mbaye waxe bu Louga mu ne wa sabru ko faaqa sabra naasi xatta samawtu bihi ila alal maqaami. diggante 1895 ba 1902 moom la def ci diggante réewi Congo Gabon tàmbalee ci capitale ba Libreville Lambaréné Mayomba tubaab yi toggoo ci ak tam gën jaa ñaawi toggoo gotti ay taalibeem fii ci Sénégal ci seen politique croisade boobu ñu yoroon liñ ci jublu woon bëgg a effacer mouridisme ba kenn dootu ko dégg waaye wa yaa ballaahu illaa an yutimma nuura walaw karihal mushrikuun suñ borom moom bëgg na leeram googu sax bi doonte yëfar yi bañ nañ ko. diggante boobu mouridisme jéggi na fa ay circonstances yu metti yu tàng jër bis bu nekk nag yàlla dogal na rek taalibe yi dara mënu leen a tiital bis bu nekk murid yi gën a dolli ko rek. bi Cheikh Ahmadou Bamba di ñibbi si 1902 fekk na li mu murid yi jamono yooyu àgg nañ ci 300 000 et quelques genn kàddu yilif leen bu ne def leen ñëpp defandoo bu ne bàyyi leen ñëpp bàyyendoo te loolu day lu jafe la ci lislaam lu jafe la de lu jafe woon la bi yonent bi bàyyi ko ba Cheikh Ahmadou Bamba ñëw moom dong moo ko fi amaat. mbooloo moo xam ne luñ bari bari kenn leen yilif bu ne def leen ñu def bu ne bàyyi leen ñu bàyyi gannaaw bi Rasulullaay bàyyi ko ba tey melum Sëriñ Tuubaa la ko yàlla defal te jamono yooyu murid yi nekk 300 000 te pourtant boobu de Sénégal ba Sénégal daj ñu ngi nekkoon 1 697 julli yi nekk 1 606 581 nga xam ne 75% yi boobu ay julli lañ 75% ci lim boobu murid yi nekk ci 300 000 xam nga ne googu dolli ko de kon gaaw na. te lim boobu li ci gën a bari lépp bi Sëriñ Tuubaa demee ci géej gi bi mu daataan ñëw la nit ñooñu dolli ko ginnaawam. géem nañ seen pexe yu mën a doon bëgg a jël bakkanam waaye pexe muñ def rek échec na ñu daal di mujj amuk jaaxle ci moom ne nañ ko delloo. yiitu delloo gi ba mu àggee nee nañ nattu bi mu njëkk a dajal Gabon ci Libreville genn garab lañ ko takk ba mu dëgër ñu daal di woo fukki officier ak ñett kenn ko nañ jox la fetal. colonel bi daal di joxe commandement ñu war a soqi seen bali fetal yi ci kawam ne nañ ko liquité benn yoon rek daal di am jàmm niñ daan def yenn gaa yu dëgër bopp yi. waaye bi yàlla dogalee kenn ku ci nekk dëgmal ko sa bënu fetal bëgg a tiire ci saasi la suñ borom yebal ahlu badrin ñu ne ñu xëet def ay jëmm jóge ci gannaaw nekk mbooloo moo xam ne muy tiital nañ tubaab yi kenn ku ci nekk daal di daw sànni fas ak fetal. loolu de moo waral ma ngay bind de wahab balil wahaabu fii sulaasa maa yox jotul ashrata wa salaasa bisub talaata la woon de 1895 nee na yàlla jox na ma lu gàcceel fukki officier yooyu ak ñett de. foofu lañ commencé daal di yëg ñoom colonisateurs yi am ak ragal gu rëy bu tàmbalee dal ci seen xol ndax moom ñoo ko fekk ci réewam tuumaal ko génnee ko jéem koo assassiné mënuñ ci moom dara pexe mu nekk ñu def ko bëttale pexe ma nga xam ne moom la leen benn évêque mujj a jox nga xam ne pape bee ko yebal ba mu ñëwee daal di ne nañ ko may mu wéet ak moom ba mu duggee mook secrétaire bi koy bindal dafa dugg ànd ak waa ji mu tiim Sëriñ Tuubaa di ko xool di settantal di xalaat ba yàgg mu ne tëll bi mu ne tëll woo soldaar yeeg tubaab yi ne leen kaay leen ñu leen kii day maa ngi leen di xamal ne pexe amu leen ko ci moom li mu gëm li ci biir boppam bii li muy jaamu feeg mënu leen koo fexe ba dox digganteem ak li muy jaamu mënu leen a jël bakkanam ne leen nag mën naa leen a laabiré jox leen menn pexe moo xam ne su fekkee ne fexe ngeen ko mënu leen ko ca yàqal diineem su yeboo ngeen bàyyi ko kii mënee su ko jëndee alal mënee su ko menacé ba mu tiit
mel ni pexe dong ngeen ko mën a yàqale su fekkee ne antuwul bàyyi leen ko mooy ni ngeen fexe wut jigéen ji gën a rafet ci seen i jigéen ngeen jàngal ko caay-caay ak ceytaane gum mën a doon ngeen xaar ba muy jaamu yàlla ngeen ba wax ko ca néeg ba tëj ko fa bàyyi ko fa te sant ndaw sa caay-caay gum xam rek na ko def noonu la ñu daal di def daal di jël ndaw soo xam ne si taar ba jéggi na doyo ba ma ko ca néeg ba bañ ko fa ba ma xëy jël caabi ne rat tëj ci bitti dem bàyyi leen fa ba ñu demee toog lu war a mat 3 heures de temps daal di ñëw ne kat ci néeg bi biñ ne kul bët néeg bi waa ji tëjoon néeg bi mu ubbi néeg bi xool gisul lu dul jëmmi Sëriñ Tuubaa ji mu ne ko Sëriñ Tuubaa ne xinnet mu ne ko ana ki ñu fi dugaloon ci néeg bi Sëriñ Tuubaa ne na faale wu ma ko mën ne ci li ma nekk rek nee na ba ma la jëlee ba coow li nar maa tànqal nee na kalamba bi nga xam ne moom la daan yor di ci def am ndox mu muy aajowoo Sëriñ Tuubaa ne kul bët kalamba bi waa ji seen am mbott mu ne ko waaye sëriñ bi dimbali ñu nit lañ fi dugaloon nga di ma won am mbott fi mu naan ko man dugaloon ma fi am mbott Sëriñ Tuubaa ne ci sëpp xalima gi ci daaj naka la ko joxar bi mbott mi ne fëteet daal di soppeeku ndaw sa ndaw suñu daal di koy lëng génnee ko ne ko waa yow foo nekkoon mu ne ba ma ne yulub ci néeg bi laa noppee xam fa ma nekk ba fii ngeen ma tegaatu loxo kon nag jéem nañ seeni pexe mu échec ñaareelu pexe biñ ko def foofu Libreville mooy dañoo gas genn kàmb ba mu xóot ñu taal ba mu yànj ba suuf si di gawee ko ñu dindi xal ya bàyyi ko ba muy des tàkk-tàkk la ci biir nga xam ne boo ko tiimee doo ko yëg ñu lal genn basan bañ la lee basan nga daal dina ko demal toog fee ndax moom bul fàttali li mu jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na samay noon du ñu xam lu ma bëgg du ñu xam lu ma bañ du ma ne déet du ma ne du ma wonk bañ ko ne demal toog fële mu daal di yéeg ca kaw basan nga foofa la ànd ak daaja ak téere yàq xalima xabar ñu ko wuti kàmb sawara googee nee na bi mu daataan àgg ci biir sawara wi malaayika yi nga xam ne ñooy waa malawul axlaat kenn ku nekk kar na ko fa ne ko ma xettali la mu ne la déedéet bàyyi maag yàlla moo la ëpp yërmande ci man ba mu daanoo ci biir kàmb googee nee na ab sedd la fa fekk boobu ni mënu koo misaal keroog la taalib xasida googu mu tënk yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala ibrahim nga daal di xam ne kon jataay boobu mi ngi nekk muhammadu yul xuluq ibrahima yul maqaami ma nga yore maqaamam rasulullahi sallallahu alayhi wasallam waaye ma nga yore nattub ibrahima xalilullahi loolu mooy wàllam ci nattub ibrahima soo déggee nag waxtaan woo fi déggoon ci genn màggalu Touba yéen ñëpp déggoon nga ko Cheikh Abdoul Ahad waxoon ko nee woon na kàmb googee bi bu Sëriñ Touba tabbee benn loxo moo ko ne ca sànni ko ci bitti ne ko irja ila amalika dellu ci sa liggéey ba mu neegee seen muy soxna jaaratullaahi Maryaama Buso te boobu soxna jaara xanaa war naa am fanweeri at ci biir suuf ma sonn naa ub sama bopp lool nag ba ma laaj ko Sëriñ Sam Mbay mu ne ma li ma lay gëmloo mooy na nga jàpp ne zahir si Sëriñ Touba gis soxna jaara la waaye la ko génnee mbóotam la moom Sëriñ Touba ci mbóotum boppam la yàlla tibb def ko muy jëmmi soxna jaara génnee ko ci bi nga xamee ni bii pexe moomu échec na ñu dal di koy génnee foofu yóbbu ko Mayomba googa nee na it fa la amee maqaamam waa bay'atu ridwaan loolu alquran waxoon la xad radiyallahu anil mu'minin is yubayi'unaka tahta shajarati saxaaba yi xam nga ne xare nañ Badar xare Uhud di julli di wóor di woor génnee azaka ba agsi amal Hudaybiya di yonent bi sallallahu alayhi wasallam yóbbalee Seydina Ousmane ibnu Affan waxtu yi jot na kat nañ julli ba noppi asalaamaaleykum wa rahmatullah foog naa ne bi ñu dem di julli ji nee woon nañu ca ron garab googu ca Mayomba fa la amee jaayanteb waa bay'atu ridwaan ba moom moo bindoon ne baayatu fil bahri taxta shajara wal bahru musbidun wa hawli fajara nee na jaayante na ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ca ron garab gu nekk foofee ca Mayomba ca tefesu géej ga maa ngi la doon wax ne bay'atu ridwaan noonu ko ayab alxuraan bi waxee jullit ya ko sallallahu alayhi wa sallam santoon duñu woon ay tuubeen dañoo dugg lislaam ca Makka def fa 13 ans ñëw Madinatu Munawwara di julli di woor zakat wàcc ñu xare Badar xare Uhud ba dem amal Hudaybiya sallallahu alayhi wa sallam yebal Seydina Ousmane Makka seytaane xaw a tàbbal ci xelum julli yi ne leen rey nañu Ousmane mu daal di taxaw ca ron garabug séng ga as-samura ne albay'a kaay leen jaayante saxaaba yi ñëw di jël seen loxo teg ko ci kaw loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran ne laqad radiyallahu anil mu'minina dellu ne innal lazina yubaayi'unaka innamaa yubaayi'una Allah gaa ñuy jaayanteeg yow yàlla la ñu jaayanteel yadullaahi fawqa aydihim loxo yi yàlla mi ngi ci seen kawi loxo donte aaya yu mel noonu dañ koy taawil
waaye sew bi muy bëgg feeñal foofu rek mooy ne yow taalibe bi nga xam ne bi nga doon jullit di woor di def santaane sharia yi dellu gis nitu yàlla ko àgg ca dayo ba gën a kawe nga jaayanteeg moom yow la sa lislaam gën a mat lislaam yi kii jaayanteegul ne yow jaayante googu nag moom la ñu xamul nuñ ko war a tudde ñun di ko tudde jébbulu moo représenté jaayante googee saxaaba ya defoon kon jaayante ko koy def jullit lay doon buy julli di woor di génne asaka di aj Màkka di def santaane sharia ba noppi war a jaayante ji waat sallallahu alayhi wa sallam loola taxoon mu sant saxaaba ñu jaayante waat la cay dolliku mooy am na saxaaba bu ñu tuddee Salamata ibnul Akwa dafa jaayante ba noppi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kaay baamtu sa jaayante gi kon loolu loo cay dégg mooy am na beneen secret bu nekk ci biir jaayante waat ga te saxaaba boobu kenn tuumaale ko woon ci nifaaq te sallallahu alayhi wa sallam alquran moo ne wa maa yantiqu anil hawa du wax ci ay caaxaan comme am na beneen secret bu nekk ci biir jaayante ga kon nag boobu lañ ko dal di jële foofu seen pexe yooyu yëpp yàlla dogalee mu dal di échec waaye la ca gën a kiimaane mooy musta mer musta jëflanteeg ñoom luy wane ne xolam dafa tàng wala dafa découragé wax na ne benn bis rek lañ ko taaj ci benn barab ba mu nekk fa ba yàgg fa lool jotul ndigal ci yàlla jóge fa tubaab yi it déplacé wuñ ko nee na barab bi daal yàgg gi mu fi yàgg tax na mu xaw koo naqari waaye soof gi ko barab bi soof nee na suñ borom dafa maa mbugale yebal ay mellantaan ak sànq leen yu soxor yoo xam ne dañ maa yéeg sama baaraamu tànk bi ba ci sama bopp bi di yéeg fu nekk ñu di ma matt sama ba dis gann sama kaw te sañu ma cee faxas benn ndax damaa war a nangu dogalub yàlla nee na ma daal di xam ne soof gi ma palaas bi soof la ma yàlla mbugale ne lu waral may nekk ci barab bu di ma naqari mu daal di jël genn xasida wax ci biir ne na saxtu bi sukri shikaayata fala askulu durri fa durri afala yow yàlla day place bu ma doon jàmbate effacé naa njàmbat léegi yóbbu fa sant dootuma jàmbatate mukk sama njàmbat effacé na bi xolam delluwaatee nangu dogalu yàlla ci la suñ borom sant mellantaan yooyu ak sànq léegi di ko wàcc ba jeex loolu soo demee ci tiiram naar gànnaar boobu taalif ci xaybatul bahriya te génnee mbirum wér di wér da nga ca fekk xisa boobu waaw ndax xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne suñ borom am na ci xeetam bi ñoo xam ne ñu mu sàkk ci xeetam bi ñoo xam ne bu ñu dekkee ci seen buntu bàmmeel du ñu dem bis ci di layoo du ñu jéggi siraat du ñu jaar fa jaam ñi di jaar bu ñu dekkee rek seen buntu bàmmeel la leen yàlla di saxal ay laaf ñu ne për ne cëpp digg àjjana soo ko defee malaayika yi dañ leen di laaj ne leen waaw yéen xanaa yéen demu leen taxawaayu bis ñu ne déedéet yéen xanaa demu leen ca layoo ba ñu ne déedéet yéen xanaa jéggiwu leen siraat ñu ne luy siraat malaayika ne leen waaw yéen ci xeetu kan ngeen bokk ñu ne ñun day xeetu yonent bi ñuy wax Muhammad alayhi salaatu wasalaam lañ bokk malaayika dañ naan leen naashatnaakumullah ñun daal rikk ngir jëmmi yàlla rek wax leen ni yéen lu ngeen daan jëf ci àdduna ba waral am mim ngeen am mi maqaama lan la ñuy tontu dañ ne ñun day xanaa ci ñaari xas la rek lañ ko amee woon lépp lu yàlla mas a dogal ci nun neex nañu te lu saa suñ masaali wéet fi barab tamit lu ñu wéet danañu rus yàlla ba duñ ko mooy ci ñaari yi lañ amee daraja jooju malaayika ne leen kon yahiqu lakum haza lu jaadu la ngeen am bii daraja gis nga Sufyaan bi ñuy wax bi Sayyidina Bishr nee na dafa ñëw ci dëkk bu ñuy wax Ibadaan bi muy soog a suubu yoonu tasawuf fekk waa joo xam ne mi ngi gumba ngaana booleeg yorum saddum jinne di daanu di xëm nee na sax yaa ngi dugg ci yaramam bi di lekk ndawalam gi nee na ma daal di yëkkati boppam bi daal di koy teg toog ci wenn xeer di ñaan yàlla ngir yàlla sowe ko yàlla xettali ko ci lii mu ko teg nee na ci saa si ma dégg ko mu naan ma man hazal fuduli caaxaankat bii di jéem a dugg sama digganteeg yàlla kan la bu ma yàlla daggoon par morsa di ma dog pari morsa du ma dolli lu ma gën koo sopp jógal sama digganteeg yàlla nee na ba ma fa bàyyi ko dootuma gisate ab jaam mukk nekk ci mbugal ba waral ma di ci jéem a dox ndax du ma bëgg mu wax ma loolee mu ma waxoon mu ma kooko waxoon loolu bu fekkee ne yaa ngi jàng xissa jaar-jaari Cheikh Ahmadou Bamba mi nanu baaxil xadim bu sëñ Basiru bi soo ko jàngee da nga gis ne bi sëñ Tuubaa nekkee gànnaar feebar bu metti boobu ko daloon am na benn naar bu ñuy wax Sidi Ibnu Abdullahi dafa taalif genn xasida di ci ñaan yàlla di def tawasul ngir bëgg suñ borom woyofal tawati sëñ Tuubaa jooyu sëriñ Basiru Mbàkke nee na bi ma wanee sëriñ Tuubaa xasida ga dafa ne ko kan moo taalif lii nee na mu ne ko Sidi Ibnu Abdullahi mu ne ko dellu ca moom ne ko na tuubal yàlla lu weesu tey bu ma yàlla tegati dara kenn di jéem a ñaan yàlla teggi ko ndax man lu ma yàlla dogal ci sama kaw neex na ma waaw seen xol yi suñ borom moo koy ngëbal boppam di ko tàbbal ci diggante jamaal ak jalaal waxtu seen xol yi jàkkaarloo ak jalaalullahi xol yi day tiit bay pat-pati jamono yooyu boo leen ne jàkk da nga daw ngir ñàng bu ñuy ñàng waxtu wu xol bi toxoo jàkkaarloo ak jamaalullahi su boobaa dañuy gëlëm lab ci leeri yàlla moo waral am na lenn ci aarifooni billaahi buñ jàkkaarloo ak taaru suñ borom yi seen ruu yi day mandi ba léeg-léeg am na ci ñoom dañuy wax lu leen jaasi sharia di reye lu mel ni imam Suhrawardi bu ndaw bi laaw wuma bu mag ba ak ku mel ne Xallaaj Huseynun Mansour loolu moo waral ñu rey ko ak ibnu Sab'in ak ñeneen lu waral loolu
muñ xam ngeen ne dafa nekk ñetti daraja muñ kat yi mutasabbir la ak saabir ak sabbaar mutasabbir mooy ki nga xam ne ak muñam ci biir yàlla lay muñe waaye mën naa muñ mën naa affale de temps en temps saabir mooy kan mooy ki nga xam ne day muñ ci yàlla muñ jëm ci yàlla xame wuñ ci jikkoom muy affale waaye lu porte la mën koo dikkal mën naa jàmbat lenn ci jamono donte du aadaam waaw sabbaar nag mooy jëmm ji nga xam ne moom mi ngi muñ ci biir yàlla muñ ngir yàlla muñam tamit dafa tege ci yàlla nga xam ne balaa yi yàlla dogal ci kaw suuf lépp bu sotti ko woon ci kanam du tax mu wonk du tax mu binni du tax mu naqarlu ko kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba ak ña yàlla yéegee ca maqaama yu ni toll su fekkee ne jàngal la taay filmi ne ni Cheikh Abdou Bab Saarani nee na léeg-léeg suñ borom daan na bëgg a wàccee nattu ci kër yim dendal daf naan yow yàlla teg ma ko bu ko suñ borom tegee da koy téye waaye léeg-léeg day faccat bu faccatee ba rëcc ay loxoom ci saa si kër yi dend ak moom day dégg nit faatu ci tàng-tàng bi kon nga xam ne ñoom nattu yeneen yàlla teg ñoom ku mënul awliya yooyu bu ko junni nit doomu aadama gàddu woon ci saa si dañuy daldi fi seey ci saa si te ñoom yàlla jox ne leen roogo ko attan moo waral nga gis imaamu sirri yu saqati mooy sëriñu imaamu Junaydu mi nekk cheikhu taifatu suufiya dafa toog benn bis mbooloo mi wër ko muy waxtaan ci muñ dina wax ne muñ ku muñ ngir yàlla da nga am maqama sàngam nii la ñuy muñe naa la ñuy muñe yàlla yebal jënd jiit ji ñëw ba dend akub tànkam rek tiim ko di ko fett mu bàyyi tànk foofu jiit ji di fett ba kàttanam jeex mu ba ko fa nit ñi ne ko waaw lii lu mu doon mu ne astahi min allahi taala an atakallama fi xaalin suma uxaalifu ma atakallamu fihi rus naa moos di waxtaane muñ yàlla indi xaalu muñ indi luy wane nattu muñ ma wëlbateeku di tiit wala may naqar loola wala may randal sama tànk damaa bëgg wan yàlla ne li may wax mi ngi ci man kon maqaamu moomu fa la Cheikh Ahmadou Bamba toll woon ci jamono yooyu nga xam ne ñi ngi koy yóbbu soo demee ci téere bu tudd nafahatul miskiya fil xawaarixil bakkiya Muhammad Abdullahi ibnu Ubaydirahman moo ko taalif nee na moom karaama bi ko gën a yéem ci Cheikh Ahmadou Bamba mooy tukki gi mu tukki ci biir géej gi ba noppi ñibbi siwaat nee na secret bi ko indiwaat daal moom mooy li ub boppam mënut a fexe ba xalaat ko nee na tubaab yi ni ñu baree ngànnaay ni ñu saay-saaye ni ñu bañee lislaam ñu yóbbu woon ñëpp faat nañu leen wala ñu yàq seen ngëm Sëriñ Tuubaa def juróom-ñetti at jëmmam ji dellu siwaat nee na loolu moom moo xajul cim xel nee na loolu moom leen la ko daal di mën a firee mooy Sëriñ Tuubaa moo yóbbu boppam bu ko neexoon kon du dem la waral mu dellu si moom moo sabab lu dem nga bu ko sabab lu wóor wutoon kon bakkanam dana fa des loolu mooy la Cheikh Moussa Ka doon nett li ci waxi maam Cheikh Anta rek ne ngir Cheikh Bamba moo ko Sëriñ Tuubaa moo ko waxoon maam Cheikh Anta Gaawaan mu ne ngir Bamba mas na ma ne yaag borom saam yéenay samay safaan fa kër borom jàmm ngir yéen ci bànneex ngeen di yéeg ci yàlla ci jaxasoo ngeen di kawee fa yàlla man Bamba nag wéet ak na toog ci balwaa ak i naqar laa yéege dem naa galwaa moo waral nee na lu mbir rëy da koy faf dolli ak ngëm du sukkandikoo ci mbamb ku dul boroomam bokk na ci secret tukkib géej gi te mën nga ne moo ci njëkk loolu suñu borom waxoon ci alquran bismillahi rahmani rahim alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibina suñu borom nee na yéen julli yi ndax da ngeen fii nekk naan gëm naa rek te du ma leen fitnaal kay damaa fitnaaloon gaa yi leen jiitu woon ba ma xàmmee ñu wax dëgg ak ñu waxul dëgg kon nag mën nga wax ne aayab secret aaya jooju mooy li waral dëgg tukki Cheikh Ahmadou Bamba ñaareel ba mooy bu fekkoon ne Sëriñ Tuubaa wóor na ko ne nit mën naa amuk texe wala aajoom faju ci tayyeel ak bayliku kon du dem ci géej gi mukk moo waral nee na nabahtukum ma an ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada nee na yéen ñi ma yaakaar ñëpp maa ngi leen di yee bëgg ngi seen xel ubbiku ngeen xam ne daj naa coono yoo xam ne la ma daj mburu ma daju ko ca taal bi ma daataan am ngërëmal yàlla lu sax dàkk lu ma dootul ñàkkate daj naa coono yu tar yoo xam ne du ma ko nettali kenn soo demee ci gisaawu sakour al ato fi jawaabi abdulatif bi mu taalif nee na bi ñu ko jëlee maayom ba yóbbu ko lambar ne foofa nee na xayru xuróoji ruuhi lu ruugu dañ ci yàpp yaram rek daj na ko fa ciy métit kon nag mu di njàmbaar ak muñ ak li ñu tëddee ribaatatul jas la ko yàlla joxoon goo xam ne gii kawe na fa ñu xamoon ak dogu sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon al muminu bayna xamsi shadaida muminin yaxsudu wa munafiqin yabgadu wa kafirin yuqaatilu wa sheytanin yudillu wa nafsin tunaziu sallallahu alayhi wa sallam nee na aji gëm yàlla juróomi waxtan ñu ngi ko wër bu njëkk bi mooy ki gëm yàlla ne moom te añaane ko lim am day am naafiq bi koy bañ yéefar bi koy xeex seytaane si koy réeral bakkanam bi xëccoog moom bu ne naa def lii bakkan bi ne ko loolu daan naqari Cheikh Ahmadou Bamba xam ngeen ne amul sikki sàkkane bi ko sharia aaree ci seytaane ragal yàlla not bakkanam booba nag la ki gën a dëng ci ñaari ndijji bopp yi doomu aadama yi xiirtalu ci kawam lu ñu xalaat teg ko ci kawam lu ñu mën teg ko ci xeeti nattu lu waral suñu borom xiirtal jaam ñi ci kawam ngir wurusam woowu la bëgg ñu nettuwaaye ko ba mu set ba muy yéeg ci maqaamam ubudiyatul xaasa donn yonante yi alayhimu salaatu wasalaam
loolu moo waral alquran ne woon la nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina yàlla nee na waat naa ne danaa leen di nattu ba ma xàmmee ñiy jihaad ci yéen ak ñi muñ moom Sëriñ Tuubaa bi mu ko wóoree ne képp koo xam ni kii gëm nga te mu dëggu yàlla dana la nattu booba la daal di préparer nattu ba xam ne la daloon yonante yi dana ko dal la daloon akaabirul awliyaa yi dana ko dal ndax royul ku dul ñoom bëggul lu dul la gaañooñu bëgg te li doonoon sunna suñ borom mooy ku jaar fa ñu jaaroon roy leen la leen laaloon dana la laal sallallahu alayhi wa sallam moo ne al balaa muwakkilun bil anbiyaa sumal amsalu fal amsal nee na balaa bi ko suñ borom préparé yonante yi moo tax ku gën a rëy maqaama yaay gën a rëy ab nattu moom la waxoon ci masaalikul jinaan bi mu ne fa in yakun salban yushaddidil balaa nu sa ngëm gën a rëyee sa muñ gën a rëy yàlla gën a taral balaa bi ndax suñ borom bu dee xaritoog yow moom du caageen lu neex de ak bànneex lay xaritoog yow sallallahu alayhi wa sallam nee na isa ahaballahu abdan ibtalaaw fa isa sabara ittabaaw isa radiya istafaaw suñ borom su bëggee ab jaam daf koy nattu saa su jaam bi muñee yàlla seppi ko su fekkee ne gërëm na ci yàlla tànn ko tudde ko muxtaar wala Mustafa moo waral nga gis ci genn xasida mu doon wax ne wali yëhëb jam allasi tafarraqa bayna alxiyaari karaman wal tafruqa bayni wa bayna kulli jaalibin xayr ila xayri daaka wal tutayib lillah nee na yow yàlla na nga dajale ci sama jëmm ji lépp lu tasaaroon ci gaañu baax ñi xam nga ne ki xool fa mu xool xam la mu bëgg bay ñaan lu daloon gaañu baax ñi dal ko kooku wóor na ko ne natt buñ mës a teg kenn danañ ko ko teg ba muy dellu di wax ne waftax lanaa kulla baabin kunta fatihahu li saalihiina min al xayraati yow yàllaahu yow yàlla bépp bunt boobu ne ubbiloon nga ko gaañu baax ña nag ma ko ubbil bépp buntu bi yiw rek boo leen ubbiloon na ma ko ubbil te wóor na ko ne gaañu baax ña seen yiw yow bañ ko daataan am daj nañu luñ dul nett li kenn ci xeeti nattuy biir ak nattuy bitti moo waral yonent yi ci gën a ràññeeku kenn ku ci nekk mën ngaa teg baaraam ne place sàngam Sëriñ Tuubaa dañ dafa am na toom bu fekkee ne yonent yàlla Ayuba la li dim na toom moom Sëriñ Tuubaa lu ko teel a dikkal la xam ngeen ne derub yaramam bi yàlla def na attanutoon ay coono lu bari muy der bi ci kaw nga xam ne àggoon na ci saa su daan tegal ndax moom bëgg na farata ju jot da koy jàppal ndax nee na buur waree su koo jox yàpp wu set yàpp wata boor lañ ko war a jox ana loolu mooy lan nee na donte yaa ngi yor njàpp waxtu julli wu nekk da ngaa war a jàpp ndax yàlla moom buur la yàpp wu duuf wu bees nga ko war a jox waaye waroo koo jox yàpp wu set loolu moo waral sëriñ Basiir wax na ko ci téere bi jëmmi jamono suñu borom teg na ko gennuk taab loxo bii wér loxo bii amuk taab bu dee jàpp di raxas loxo bi wér di raxas loxo bi am taab gi dafa mujj ñoree ko xonq coy yi deret ji di sotti ko waaye ni muy raxase loxo bi dara jotul ni lay raxase loxo bi yor taab gi mujj na saa su jógee boo xoolee fi mu doon raxase loxo bi da ngay seen deret ji ni mu tàgge ci kaw suuf si benn bis mi ngi raxas loxo bi deret ji di sotti ko mu jor xaal joxar bi loxo bi naan ko ayyatuhal yaddu sawaa'un dumiti aw bariti alayhi fi inni abdun ma'murun wa inni la maadin fi ma umirtu bihi yow loxo bi su la neexee deretal yaa xam da ngay wér man jaam laa bu yàlla sant faaw danaa jëfe ndigalal yàlla ci kaw ka annal udwa lam yattasil bi mel na cër bi taqatul ci moom kon nag loolu mën nga koo génnee ak yeneen wàllam la ci nattu yonent yàlla Ayuba nattoom wàllam ci nattu Ibrahima xalilullahi point boobu ñu jéggi woon léegi ca mu passé léegi ca kàmbug sa war a googu mu daanu woon ak noonu Cheikh Abdoul Ahad waxe woon na la ko fa soxna jaara génnee loolu doy na sëkk ci mu nekkoon Ibrahima yul maqaami Muhammad yul xuluq moo waral naar ba nee na naarun te ajjajahal yun ji tariha biha illa mun naji xalillah min naarihi sawara yu tàkk di berbere ana ko ca mën a musal Cheikh Amadou Bamba lu dul ko musaloon Ibrahima xalilullah ci sawaram ba wàllam ci nattub yontu yàlla Yunus boo ko seetloo moom mën nga dee tukkib géej gi lépp nattub yontu yàlla Yunus la doon jànkoteel ndax Yunus bu fekkee ne 40 jours la def ci biirub jën Sëriñ Tuubaa def ci biir géej gi ci loxoy noon yi juróom-ñetti at yoo xam ne manqué na tuuti moo waral mu ne wa man yulqini fil bahri rawman li xurbati fa lii min illaahi rawdu fii kulli aylami nee na képp ku ma sànni ci biir géej gi ngir nattuma ak tuma rànkeel ma nee na yàlla tàggatal na ma gépp ak dex wala mépp ndox muy taa wa man yulqini lil jaxdi fil baari zaqilan faqad jaani fil baari juudul mukarrami ku ma sànni ci géej gi ngir en boo ma dencal ak bañ goo ma bañ fu ma mën a nekk ci dénd suñ borom ji tabug yàlla ga dana ma fa fekk de moo waral tukkib géej gi dafay feeñal ak njàmbaaram di feeñal ay karaamaam ak kattan gu ko yàlla jox ci yenu ay coono ak i diis kon loolu addis boobu ñu romboon léegi rek danañu won ne Sëriñ Tuubaa kon moom la yàlla gën a bëgg ci jaamam ñi ndagam suñ borom su bëggee ab jaam daf koy nattu te suñ borom li mu teg Sëriñ Tuubaa ci ay nattu gisuñ ba yonent yi jàllee kenn ku suñ borom teg nattu bu ni toll kon li muy tekk mooy Sëriñ Tuubaa la yàlla gën a bëgg ci mboolem jaamam ñi mu taseel jamono te loolu am na fu mu ko bind de nee na allamani bi annani ahabbu ilayhi min ghayrihi wa man yuhabbu yàlla xamal na ma ne ma kudul man maa ko gënal kudul rasulullaay maa la gënal yàlla rasulullaay tamit nee na ma kudul yow yaa ma ko gënal moroomam Serigne Touba mos la am gannaaw na ni te ab xarnu dootul am ku dend ak Serigne Touba.
jërëjëf maqaamam Serigne Touba amul xaw su buñ ko may wa yaxlaxu maa laa taxlamu naay Serigne Touba misaalum Touba bay tax ñu gëm Bamba gëm gu wér ne ñëw raw ñaraw ci pëte fii roog Serigne Touba maqaamam Serigne Touba amul xaw su buñ ko may wa yaxlaxu maa laa taxlamu naay jërëjëf alquran ne woon wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraqaman kasiran wa saa suñ borom dafa ne woon képp ku gàddaay ci yoonu yàlla taxawal diine ak not say noon moo la tax a jóg nee na danaa la wutal réexlu waay bu yaatu ci kaw suuf foo dem danaa la ko xalal loolu moo tax Sëriñ Tuubaa ne haajartu min duuri wal bunyaani li xidmatil muxtaari lil jinaani nee na gàddaay naa samay kër gàddaay naa samay dëkkuwaay lu ma ko yóbbe liggéeyal njool màkk rek boobu may tabbi aljana naaru gànnaar boobu ñuy wax Cheikh Abdullahi Saloum ibnu Muhammad ibnu Hanbal al-Hasani mu ne fa kam xurbatin aada li tafriji kurbatin wa kam safarin adda ila raxati safri nee na bari yaana tukki boo xam ne dafa mujj wuññil njàqare borom tukki ba bari yaana tumuranke goo xam ne gi dafa wuññi njàqare bari yaana tukki boo xam ne dafa mujj jural noof laay ka tukki woon ñu ne ko luy firnde ci loolu mu ne aboo xalilullahi naala bi hijrihi li awtaanihi ma naala min taalibil faxri mu ne ibrahima xalilullahi ba nga xamee ni bi woona aw xeetam ñu bañ wan ko ginnaaw lakk ko ci sawara mu rëcc daal di ñëw Égypte ñëw Palestine daal di dellu siwaat Égypte nee na boobee la ko yàlla di sottalal mbiram lan la mujj am benn soxna suñu tuddee Haajara am ca doom Ismaïl gàddaay ak moom indi ko Makka barab boobee mu ko indi woon gàddaay moo ko may jullit buy dund ci kaw suuf boo dee julli foofu ngay jubli te bala ngaa am jàmm da ngaa tukki ci réew moomee nee na kon gàddaay ak tukki gi Sëriñ Tuubaa def dafa roy rek Ibrahima xalilullahi ci lam defoon mu ne wa Moussa kalimullahi naajaahu rabbuhu wa qad nabasal awtaana min shiddati zuhri mu ne Moussa kalamullahi lam bëgg ci boromam ba ko yàlla di wax naan yaa Moussa inni ana allahu faxla banaan ko faxlaa naa alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa wa naxtartuka fastami lima yoo inni anna allahu laa ilaaha illa ana fa'budni wa aqimi salaati li zikri daa gàddaaye Égypte dem Madyan bay waññi ko ci digg àll boobee mu gàddaayoon te la ko suñ borom woo jox ko prophétie ba gannaaw loolu wa hada habibullahi taaha nabiyuna bi hijratihi qad naala nasran ala nasri nee na soppe bi yàlla bii di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Makka la ganee jamono waaye Madinatu Munawwara la gàddaay ñëw la mu bëggoon foofu la ko amee wa hada al imaamu Touba yu xadimuhu bi xaybati zaddallahu satwatul kufri nee na suñu imaam ji dëkk Touba di liggéeyal njool Makka moom it ci tukkeem bi mu tukki woon ci la yàlla dama ñaw ko ak ay noonam bi mu dil siwaatee ñu may ko jàmm bii xarajoo baxyan wa'dun min ardihi walaw alimoo lam yasmu xaybatal bahri nee na génne nañ ko ngir bew ak noonu ko jële ko ci suufam waaye bu ñu xamoon lam leen di jural ak lam koy jural duñu dogu ci génnee ko de man taalaqa bi li wajhillahi taala alkarim fi yadillahi tabaraka wa taala wa fi yadi rasuli alayhi salatu wasalaam mu ne maa ngi leen di xamal ne képp ku ñëw ne aju nga ci man dégagé naa sama responsabilité yëpp ci yow léegi kay ku ajooti ci man teg naa la ci loxol yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa kullu man taalaqa bi li mujarradi qasdi wajhillahi tabaraka wa taala ba'da rujuhi min ghaybatihi allati burika li fiha fala budda lahu min saadati daarini ma'a kifayati hamayhima nee na bi ma tukkee ci géej gi ba ñibbisi képp ku jébbalu ci man aju ci man te jëmm yàlla rek tax laa ñëw nee na da nga texe àdduna texe àllaaxira te danañ la fegal njàqaral àdduna ak lu àllaaxira loolu de soo demee ci kitaabul aji wa wasaaya boobu Cheikh Abdoul Ahad Moul da nga ko ca fekk mu ne wa man ta'allaqa bi li ghayri wajhillahi tabaraka wa taala ba'da rujuhi fa inda allahi tabaraka wa taala ma yuridu in shaa allahu a'taahu ad-dunya faqat wa in shaa taradahu anni tardan yahulu baynana abadan wal iyaazu billah nee na képp ko aju ci man nag te yàlla taxul nga aju ci man bëgg alale àdduna wala bëgg àdduna su neex moo la indi ci man nee na bàyyee naa la yàlla bu neexee yàlla mu jox la àdduna si nga bëgg su soobee suñ borom tamit mu dàq la dox sa digganteeg man ba dooma gis du ma la gis kon bokk na ci secret tukkeem boobu mooy li mu wax ci xasida ga ni sayyarani ilal bilaadi naiya wa xaadali muxjila sam'i saariya nee na suñ borom doxloo na ma jëme ma ci réew yu sariya waaye nee na tukki boobu ma tukki woon ca laa jëlal lu kawe déggug saariya kenn ci sahaaba yi la ci jamono Seydina Omar ibnul Xattaab benn général de guerre Seydina Omar yabal ko mu daal di génn suufas Makka ak Madina ñëw bay dugg suufas Iran dëkk bi ñu barab bi ñuy tudde Nihawand foofa la nekk ajjuma jot na Seydina Omar nekk ci kaw minbar bi di xutba ba yàgg ñu dégg ko mu naan yaa saariyatu aljabal aljabal yaa saariyatu aljabal aljabal yow saariya moytul doj bi wëral doj bi moytul doj bi moytul doj bi bi mu jullee ba sëlmal Seydina Ali ne ko waaw yow Omar xanaa da ngay bëgg a naat yow saariya ba nga ko yebalee ak léegi fukki fan ak nangam mu dem kenn gisatu ko kenn déggatu ko ngay xutba ba yàgg nga naan yow saariya doj bi ana saariya mu ne ko naam bi ma koy wax génn na ci sama làmmiñ ba ngeen dégg ko mu ne ko wallaay ñëpp dégg nañ ko mu ne man damay xutba ba yàgg rek yàlla ubbi sama xol sama bëti xol may jàkkaarloog saariya fa mu nekk ma gis noon yi wër doj bi bëgg a dal ci seen kaw ma bañ ñu song leen ma naan ko nag moytul doj bi ndekete woo génn na ci sama làmmiñ doxu fukki fan ak ñeent la gëléem di dox diggante bi saariya del si daal di sukk ci kanam Omar ne ko wallaay du ko dogoon ko nag sa kàddu gi ma dégg ci kaw jaww ji nga naan ma doj wi samay noon danañ ma gañe
Sëriñ Tuubaa nee na tukkib géej gi jëlee na ci lu kawe déggu saawiya googee bokk na ci secret tukkeem boobu xista boo xam ne Sëriñ Basiru Mbàkke moo ko bind nee na Muxtaar Jaxate doomu Xaadima Jaxate kala moo ko nettali nee na ko benn bis day damaa toog di waxtaan ak sa waajur Sëriñ Tuubaa Sëriñ Basiru la doon waxtaanal lii ne ko damaa toog di waxtaan ak sa waajur benn bis ba yàgg mu ne ma sa baay Xaadima Jaxate kala bi mu déggee ne tubaab yi yóbbu nañ ma ci géej gi nan la def nee na mu ne ko indihaasan shadiidan xariban dafa tiit njàqare lu rëy lu metti da ba àgg na ci wax ne law alimtu la fadaytuhu min qabli li min al muslimina hatta la yazaba bi kulli raxisin wa xaalin yaa lil islam Xaadima Jaxate Kala daal mujj na wax ne su ma wóoree ne tubaab yi dañoo bëgg a yóbbu Sëriñ Tuubaa ci géej gi danaa dajale mboolem jullit yi ñu jaay suñu bakkan wala donte dañuy joxe alal ba Sëriñ Tuubaa toog fi ndax moom l'islam rek la fi nekkal kon su ma xamoon lii kenn warta seetaan tubaab yi di ko génne Sénégal bi mu waxee lii Sëriñ Tuubaa ne ko waaw sa bàyyi dee noonu rek la ma sa mel ak man am ci man yërmande ak bëgg ma ak am ci man ak cofeel walakinil xaybatu hiya sababu kulli xayrin kuntu uriduhu ne ko waaye de maa ngi lay xamal ne tukki bi ma tukki woon bépp yiw ma bëggoon ci yàlla ci laa ko jële maasallaahi an lam taqa yàlla na ma yàlla musal ci ma bañoon a dem ci biir géej gi wa awadu la wajatu hayyan hatta yaqifa ala ma hasatu ali min jasaiha maa bëggoon fekk sa bàyyi di dund tey ba mu gis li ma yàlla defal ci tukki bi géej gi kon dootul ñaan mukk yàlla bañoon maa yóbbu ci géej gi loolu mooy li alquran waxoon ne laa yastawi alqaiduna min almuminina xayra uli darari wal mujahiduna fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim fadalla al mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqaidina darajatan wa kullan wa'ada Allahu al-husna wa fadalla al mujahidina ala alqaidina ajran azima suñ borom dafa wax ci suratu nisaa yi nee na jullit yi ñaari kuréel lañu ñii am nañu gàllankoor toog mënuñoo xare ji ñii am nañu wér gu tax ñu mën a xare ji ñi nga xam ne ji amuñu benn lor amuñu benn ngant toog bañ a xare ji ña dem ca toolu xare ba ñoo leen gën fop xare ci seen alal xare ci seen bakkan ñoo gën ña mën a xare ca toog demuñu yàlla jël na ñi nga xam ne xeex nañu def combat yaakaar mécréants yi yàlla ne na yëkkati naa seen daraja terewul nag jullit yi kenn ku ci nekk am nga aw yiw am nga ngëneel kon nag foofu aaya jooju rek boo ci sukkaatee ba tey da nga ciy gis secret bu yaatu bu lay wan ne Sëriñ Tuubaa bi mu tukkee ci géej gi bi ñëw kilifa diine gu mu fa fekkoon te demoo fa mu dem meloo nam mel jaaroo fa mu jaar moo la gën fopp moo la gën a jege yàlla te loolu waxuma ko ci fanatisme waaye ci secret aaya alxuraan ak ci jëfam ci laa ko teg mu leer nañ loolu moo tax nee na jihaadil maadi yafuuqu kulla ma mada min al jihaadi rabbi alima nee na sama jihaad ji ma def woon ba ñëw jihaad bi fu ma sa jàll ci lislaam sama jihaad moo gën a force jihaad waaw Sëriñ Moussa Ka ne war na noobal bu engagé ba xeex ca guerre ba niroowul ak civil keroog payoor ba noobal ba engagé ba xeex ca guerre ba niroowul ak civil keroog payoor ba bokk na ci secret tukki Sëriñ Tuubaa boobu li mu bind ci xalimaam ne sababu xëybati an allaha araadaan anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fii daw mi nee na secret bi waral ma dem ci géej gi dëgg suñ borom daf maa bëgg a jox daraja joo xam ne mënu moo ko am lu dul ma daj natt yi ci biir géej gi te yàlla moom yéene na ma daraja joo ba faaw mu jox ma ko ñaareel ba mooy suñ borom dafa bëgg yawmal xiyaamati buñ fa taxawee sama njaboot ak sama xeet ak sama waa jamono man dong maa leen di ramm du ma seetaan kenn di leen ramm loolu it bokk na ci secret bi sama dem ci géej gi waan akoona xaadiman fii daw mi nee na bokk na ci tamit ma dem ba réew moo ñëw fu ñu doon wax daw mi léegi moom la ñu wax benee ma dem fa tudd xaadimu rasul Sëriñ Basiru Mbàkke nee na benn bis toog naa ak Sëriñ Tuubaa ñuy waxtaan ba yàgg mu ne ma inna sab'a sinina lati makaswa fi Congo ma daat wa sayazaru zalika yawma tubla sarair ma xadawtu rabbi fi ubudiyati wa lam yaxtani tabaraka wa taala fi rububiyati min sirti wa'dihi wa husni jazaa'i walakin dunya laysat bi daari jazaa'i innama sha'nu fil axira Sëriñ Basiru nee na damaa toog di waxtaan ak Sëriñ Tuubaa benn bis mu ne ma mbaa xam nga ne sama juróom-ñaari at yooyu ma tukki woon ci biir géej gi sànkuwul ne ko dana feeñ de bis ba yàlla di feeñal secret ngóot yi keroog ngeen gis sama coono yi ma daj ak lan la ma yàlla di fayee sama tukki géej gi ne ko maa ngi lay xamal ne waruma musuma war yàlla ca na ma ko war a jaamoo waaye yàlla it musuma war ca nam ma war a wane ak mbuureem ak war maa jox sama pay ci lépp lu ma ko jëfal ne ko adduna moom yàlla du fi fay kenn mbir maa nga àllaaxira xaaral bañ dem àllaaxira bokk na ci secret tukkeem boobu ba tey xaritam boobu di Cheikh Sidiya moom lañ ko booleeloon gànnaar te lenn ci taalibe Cheikh Sidiya umpuli woon bu foog ne Cheikh Sidiya taalibe bi Sëriñ Tuubaa la waaye ba mu leen tontoo lettre ne leen wa xaraamun alayya an ata'allaqa ala wajhil ardi ala ahadin xaraam na ci man ma aju ci kenn wala ma def kenn sëriñ ci kaw suuf ku dul rasulullah alayhi salaatu wasalaam Cheikh Sidiya moomu nee na moom li ko gën a yéem ci Sëriñ Tuubaa mooy aar gi yàlla aar Cheikh Ahmadou Bamba diirub li mu jaxasoo tubaab yi seen kattan gu bari gi ñu yor ak niñ ko noonoo woon kuñ mas a jaxasool ku nekk jël nañ sa bakkan nan la ñu jaxasoog Sëriñ Tuubaa bi dellu si te ñoom seen archives yi kuñ jaxasool ku nekk loo def daañ ko bind te mel ne mënuñoo bindal Sëriñ Tuubaa genn kàddu goo xam ne gi mas na koo def nga xam ne rus na ñu nett li ko ci kanamu taalibe yi nee na loolu mooy li ko gën a yéem ci Sëriñ Tuubaa moom Cheikh Sidiya bokk na ci secret tukkeem boobu xissa boo xam ne Sëriñ ma Fari Njaay kenn ci taalibe yi moo toog ak Abou Mouhamad al Kunti yi bu Njaasaan
nee na ñuy waxtaan ba yàgg mbooloo mépp rocciku bàyyi ma fa man kenn ñun ñaar mu ne ma jàkk ba yàgg mu ne ma kuy sa sëriñ ma ne ko Cheikh Ahmadou mu ne ma Ahmadou Bamba ma ne ko waaw mu ne ma allazi xuriba bi kooku ñu yóbbu ci biir géej gi nee na ma ne ko waaw mu ne ma jagasil ma jagasi nee na mu ne ma nit ñi dañoo foog ne colonisateurs yi ñoo dàq sa sëriñ bi génnee ko tumuraankel ko ne ko déedéet loolu sababu zahir rek la xaaral ma wax la secret ba lu mu doon mu ne ko luy secret bi mu ne ko ñun wàllu yu yàlla yëpp yàlla daf ñoo dajale ci péyam ba wan ñu maqaama mu kawe mu rëy daal di taaj ay balaa yoo xam ne ku ko laal dee suñu borom daal di ne maqaama mi balaa yi laa koy jaaye ku bëgg na jël gaa ñëpp wane ginnaaw sa sëriñ dong moo teeñu yenu natt ba moo waral tukki bi mu tukki ci biir géej bi ne ko waaye dara du ko jot léegi tey mu dellu siwaat saa su del see Sénégal képp ku fi amul taalibe yàgg dana ronqat say taalibe ba mu jeex ne ko man looloo tax ma bàyyi fi Sénégal dem ba ca bambara yaag réew ñu soree ma wuti fay taalibe loolu de boo demee ci Minanul Baaxil Xadim bu Sëriñ Bassirou Mbacké da nga ko ca fekk kon bokk na ci secret bi tukkeem boobu li mu bindal boppam ci hikmatu Cheikh Ahmadou Bamba boobu Cheikh Abdou Lahad moo loon nee na bi mu daataan dem ci géej gi nee na damaa waxtaan ak sama bakkan ne ko man day damay waaj a tukki bi sori bu metti jaxasoo ak samay noon nee na sama bakkan ne ma nañ toog waaye loolu daa metti nee na ma bàyyi fa bakkan léegi dem laaj xel ne ma nañ dem bakkan moom boo toogee yaag moom da ngeen ànd toskare bu fekkee ne nag dem nga moom bakkan mooy toskare yow nga tedd maag yow dañuy ànd tedd man xel Sëriñ Tuubaa nee na ma daal di sànni bakkan topp xel nee na law jalasu la halaktu wa uhlikat su ma toogoon danaa alku bakkan alku walakin Allah mën na alay bil xuruji yàlla moom wër sa gëlëme daal di génn ma nangoo génn wa adxala fi qulubi nasara alxawfa minni wa axrajuni wa xaraja naasu minni li xawfi nasara lu doy waar a ngi noonu nee na léegi tubaab yi jël nañ ma yàlla tàbbal ci seen xol ñu ragal ma ñoom ñi ma ne cas yóbbu ma ñemeetuñ ma nit ñi tamit ragal ma ngir tubaab bi foog nañ ne ko wax ak man tubaab bi jàpp la tubaab bi may yóbbu ragal nañ ba ñemeetuñ maa jege nit ñi tamit ragal nañ ba foog nañ ne ko wax ak man tubaab bi jàpp la kon léegi kan mooy wéttalam ahlu badr rek la mën a wéttali kon léegi ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na wa xarabani laahu bi nafsihi wa ja'alani fi ahli badrin wa ashhadum bi anni minhum nee na yàlla daal di may jegeñal boppam daal di xamal ahlu badrin ne leen kii kat bokkutul ci nit ñi ci yéen la bokk léegi ndax nit ña banañ ko wa ja'aluni ka anfusihim mu ne ahlu badrin daal di may def ni seen bopp mu ne waaw innama sadaqatu lil fuqara yi nee na sarax moom ku ko aajo woo lañ koy jox te booba ahlu badrin ñoom aajo woon naa ñu wéttali ma ñoom it aajo woon nañu wéttali ma de mu ne bi sama bakkan sibee moom ne du génn Sénégal mukk ànd ak man ci tukki bi suñ borom laa déglu muy wax ak sama bakkan naan ko asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum bari yaa na ngeen bañ dara fekk moo gën ci yéen bari yaa na ngeen bëgg dara fekk mu yées ci yéen nee na bi kàddu yàlla wax ak sama bakkan dafa mel ne lëg googu ñu gëdd ci naaj wu tàng mu dégg kàddu yàlla nangu koo topp ñu wommat ko mu topp ci sama ginnaaw moo waral mu ne wan qaadalil hawa wali safal janaan sama bànneex wommatu na sama xol sell na wala ana lam yabqa li shay'in min kadrati wala min afatiha nee na léegi deseetuma benn nëx-nëxu bakkan benn nduxumu bakkan deseetuma ko maa ngi sant yàlla ci njaal been ak mucc bokk na ci secret tukkeem boobu bisub àjjuma di juróom-ñetti fan ci weeru gàmmu 1342 ci ati gàddaay bi ci njaareem la ko fekk mu julli tisbaar ba noppi daal di jàkkaarloog taalibe yi ne leen laa yanfa'u mujarradu imaanin bilaa amal ngëmu kese bu àndut ak jëf du jëriñ borom dara taalibe yi ni teg mu daal jàng aaya bi di allazina amanu wa kaanu yattaquuna ñu ne teg mu ne leen inna taqwa hiya al imtisaal wal ijtinaab ne leen ragal yàlla mooy jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi ne leen ñaar yooyu day jëf yu yëpp a ngi tàbbi ci biir naka la ko def daal di tomb ci suuf fi mu tiim tomb fii def ñaari tomb daal di def benn tadwiir bu wër ñaari tomb yi daal di leen ne maa ngi woon nii tubaab yaa ngi nii ndigalu yàlla yaa ngi fii tereem yaa ngi fii noonu yaa ngi nii gaw ñu wër ñu daal ne du ma génn ndigal yi tubaab yi duñu génn tere yi du ma leen fekk fii duñ ma fekk fii nee na bi mbir mi continuer nii kaddu asamaan wax ak ñun may dégg tubaab yi ñoom dégguñu alquran wax ak ñun wa uzlifatil jannatu lil muttaqin wa burrizatil jahimu lil ghawina nee na wa burrizatil jannatu lil muttaqin yàlla nee na jege ñal naa àjjana ñeel way ragal yàlla yi nee na ma xam ne sama wàll ngoog wa burrizatil jahimu lil ghawin yàlla nee na danaa génne sawara ba mu ne fàng ñeel di dewoon ma xam ne wàllu tubaab yaa ngi noonu nee na booba nag lañ ma ne laa tarkanoo ila lazina zalamoo jege yoo ngeen de waaye bul jeng mukk jëm ci ñoom jege yoo nga ak ñoom waaye na nga nekk kaay nun bàyyi nun na nga fi nekk waaye bul fi nekk de nee na ñi di ma doyadal di ma saboté nee na àgg na ci benn camp buñ ko dugaloon soldaar yi àgg nañ ci caay-caay bay jëflante mbirum góor ak jigéen ci kanamam ngir bëgg koo lor àgg nañ ci di tux cigarette di ko xëpp sàngara bi àgg nañ bu ñu naanee seen sàngara jël ndesit sa di ko buusu waaye nee na man ma daal di wax rek ne laa hawla wala quwwata illa billah
kenn amul kàttan goo mën a mucc ci tere yàlla yi kenn amul pexe moo mën a mucc ci tere yàlla yi kenn amul kàttan goo mën a jëfe ndigale yàlla lu dul nga sukkandiku ci yàlla nee na ma daal di sukkandikoo yàlla rek nee na booba rek lañ ma daal di wax ne wallahu yaasimuka mina naasi yàlla mooy ki leen di musal ci nit ñi lisaanu xaal nee na daal di jàngaat may déglu li misli haasa fal ya'malil aamiluuna nee na lu mel nii rek war naa tax ñiy jëf di jëf nee na alxuraan delluwaat addu may dégg innal kaafiruuna illaa fi xuruurin mécréants yi ñoom ci war rek la ñu nekk nee na ba ñu jaxasoo ngir yàlla xam nañ luñ jaxasoo kenn ku nekk ak la tax a jóg mu ne inna minal mujrimiina muntaqimuuna mbugalum yàlla ba mu nee bëreet jub si ñu ma jaxasoo tubaab yi nee na maa ngi dégg mbugalum yàlla ne man day saay si rek laa ñëw ngir kekkantoog ñoom foofu nag war naa am tuuti ab leeral sax ndax ku xamul moom mën naa dégg aaya ñu tudd ko ni suñ tubaab nee na jàng nañ ci moom aaya sàngam benn nit koo xam ne que moom ab littéraire la rek daal di ne loolu alxuraan la waxoon na ko ñun ñëpp loolu daf koo jàng ci alxuraan la waaye loo xamul moom jéem koo weddi ak ndof la suñ borom am na nu muy waxee gaayam yooyu ko gën a jege noo xam ne ku ko musul xamoo ko gis nga ci xisab yoonu géej gi soo demee ci irwaawu na dindi ne ko Cheikh Ndour Diop Dagana nettalee Sëriñ Tuubaa nee na ko bi ma agsee ci waaxum Ndakaaru bi ñu dugal ma ci gaal gu ndaw gi yéegee ma ci bato bi nee na foofu la am jëmm ju ñëw ne ma da ngay bindi benn appel ndax changé nañ gouverneur général dem na beneen gouverneur général ñëw na bu fekkee ne bind nga ko leetar dana la delloo si bàyyi la ci njaboot gi ndax moom xamagul kañaan gii nga xam ne gii moom la nit ñi ñun ñu xam ba jaxase sa digganteeg gouverneur bu njëkk ba nee na mu di ma man ma ne ba ma jël sama xalima teg ci daa ji tàmbalee bind fi may bëgg a bind ngir ñaan def benn appel nee na kaddu asamaan naan ma ak tarfoo xaajataka ila maxluqin mislika duuni mu ne fa mittu xawfan wa hayaan yow ndax léegi da ngay yëkkate say aajo di ko jëme ci mbindeef ne yow nee na ma daal di dee wett ngir kersa Cheikh Ndour Diop Dagana nee na yàlla di waxee ko jaamam nag kaddu direct yooyu nee na ku ko musul baagi ci waxtaan waak bànnee ko mënoo koo xam soo demee ci hadis bu Bazaar solo hadis boo xam ne Anas moo ko solo Bazaar génnee ko yonent yàlla Moussa bi ko banu Israël laajee ne ko yàlla bu dee wax yow nan lay mel mu ne dafa mel ne fukki junniy manu yoo xam ne mi ngi tall di wàcc ci sa kaw nee na kattan gi muy àndal wextal bi tiitaange yi ak bànneex bi jaxasoo doo xam lan moo ci wat kaddu gi sa butil yeeg sa res yeeg sa nopp yeeg sa kawar bi lépp daf koy déggandoo noonu la waxee yàlla di mel noonu la suñ borom doon waxee ci Amadou Bamba ay alxuraan yooyu di sotti ko ci kawam fu mu toll kaddu asamaan mooy wax ak moom aaya jam war a jëfandikoo nee na bañ demee Ndar laa dégg kaddu gi naan ma wa is yamkuru bika lazina kafaru lisbituuka aw yaqtuluuka bana aaya ja jeexe nee na ba ma dajeeg ñoom ca jeewal asamaan addu ne ma yaa ayyuhal lazina amanu izaa laqitumul lazina kafaru zahfan falaa tuwalluhumul adbaara yéen gaa ñi gëm yàlla bu ngeen dajeeg mécréants yi na ngeen avancé bàyyi bu leen leen wan ginnaaw mukk kon booba encouragé nañ ko jox ko fit moo war a soo demee ci téere naar gànnaar boobu Sëriñ Tuubaa nee na ko ca tund jeewal foofee yàlla wan na ma fa loo xam ne su ma neexoon fa la tukki bi yem yàlla jox na ma booba ahlu badri ma yore seen ndigal su ma leen woon faagaagal leen noonu ñu rey leen bañ jeex ci saasi gis nga xew-xew yu bari xew na foofa soo demee ci irwaaw na dimbi Cheikh Ndour Diop Dagana nee na sëriñ ma bàññi njaay ma bàññi xujja nag laay wax nee na ko ñu yen woon bagage Sëriñ Tuubaa yi muy dem di wuy ji Ndar ci laa bokk biñ tolloo jeewal nee na Sëriñ Tuubaa satalaam gi jeex na te moom du julli ci lu dul njàpp ñun taalib yi bëgg nañoo naan waxuma laa ñuy am lu ñuy jàpp dañuy sippee ci saa si ñu seen menn ponkal yenu benn wiirum ndox ni ñu xëet ci biir gajj bi kenn xamul fu mu bàyyi ko bi mu agsee ñu wax ak moom tontu wu ñu waxut ak ñun du yël Sëriñ Tuubaa satalaam gi ñun ñëpp mu jox ñu naan kenn ku nekk sa faj sa aajo ñu nopp mu gàddu wiiram waxut ak ñun ba tey xamuñ ban lang lay wax wala fu mu bàyyi ko ba ne mes ci biir gajj bi nee na bi mu tasee tubaab yi nga xam ne tukki bi géej gi daal nay tàmbali bi mu tàbbee ci bato bi fii ci Ndakaaru nee na fi la ko kàddu asamaan waxee yaa ayyuhal lazina amanu qaatilu lazina yalunukum minal kufaari nee na bi muy jógee ci géej gi la ko kàddu asamaan ne wa in ta'udu wa in uttum udna noonu yi na nga leen ne bu ngeen delloo ci la ngeen defoon man it ma dellu ci la ma defoon nee na bi nga xamee ni bii agsi na ñibbisi na ba agsi Daarul Mannaan fi la asamaan wax ak moom kaddu googu fa in i'tazaluukum falam yuqaatiluukum wa alqaw ilaykum salama bana aaya ji àgge ba ne ko in janahu li salmi fajna laha wa tawakkal ala llahi gaa ñi bu fekkee ne isolé nañ la na xeexatuñoo ak yow jàmmoonteeg yow na nga jàmmoonteeg ñoom rek kon nga daal dégg ne Sëriñ Tuubaa moom dafa deful istislaam de taslim la def waaye deful li ñuy wax istislaam ndax moom dafa combat bëre ba gañe soog a jàmmoo musaalama la def waaye deful istislaam moom tàllalul ay loxoom rek ju yeew ko fu ñu ko jëmee mu nangu luñ ko tere mu bàyyi luñ ko sant mu def ne déedéet ndigali yàlla rek laay def tere yàlla rek laay bàyyi
kon nag dafa def musaalama waaye deful istislaam, ñaar yu dend ndoo la te waroo. li nga xam ne ni jëlee nañ ko fi yóbbu ko gànnaar, nee na foofu la ko alxuraan wax laa hujjata baynanaa wa baynakum lii amali wa lakum amalukum antum bari'uuna mimmaa a'malu wa ana bari'un mimmaa ta'maluuna. booba nag la daal di xam ne moom gaa yi jeexal nañ ci moom mënalatuñ ko dara. aw lay doxatul sama digganteeg yéen ak seen jëf man ak sama jëf, dem leen ak li ngeen dañ naa ci li ngeen di jaamu, yéen it li ngeen dañee ci li may jaamu wéy leen ak seen diine ma dem ak sama diine. nee na bi mu agsee Jolof alxuraan la ñu jàng kàddu gi mu koy dégg ci kaw asamaan fa mastaqaamu lakum fastaqimu lahum, fee gaañi ñi ngi jub may leen aafiya, yéen ni ngeen jub may leen aafiya. loolu lu yomb teewlu la. am na genn màggal fii ngeen dégg Cheikh Abdoul Ahad ñett li fi benn xissa, am benn sëriñ bu bind benn kaamilu alxuraan, ginnaaw gi la am ko ne ma sëriñ booba ci sëriñ soosu sant Jóob dëkk Ndar la bokk. su dégg ngeen suñu blaat wax fii ne am na ku bind kaamilu alxuraan indil ko ko, bi Sëriñ Tuubaa téyee kaamil bi ne ko necc, daf ko tegee ci kàngu mboppam mii, daf ne jëyi kaamil bi ne ko ah te ubbi wu ko de baa siin yërëgu ko ci, dafa téye kaamil bi rek yëkkati ko ba yàgg mu ne ko ah su du toon sedd gi nga bàyyi ca fariqan kasabtum ja ci suratu Baqara rek moo yàq sa kaamil bi. mu ne wallaay bañ ne gàyyi kaamil bi rek sedd googee lañu fekk mu màgg ci kaamil alxuraan. jërëjëf jërëjëf dañ lay jox addiya. jërëjëf li nga wax am na solo lool. jërëjëf addiya seen la ko fekkoon. jërëjëf kon lu fi waay yow sëñ Saliou moo ko jox. tarkal dañ lay jox addiya. tarkal dama ne lañ ko teewa yow la ko dem gudd fan. tarkal jërëjëf benn aajo na teewa yow la ko. jërëjëf jërëjëf yow lañ jox ko. kon nag ci biir tukki bi ma ngay wax naan yaa rabbana inni musaafirun garib wa laysa li gayruka haahuna qarib fa ab li yarujuu min za safari in kaana xayran lii bi xayri safari bila kaabatin xilaabin wa bila xuffay xunaynin yaa karim wa balaa. nee na yow sama borom maa ngi fii ci loxoy noon yi, maa ngi tukki, maa ngi ci tumuranke, nang ma may aji jegeñ fii ma nekk bam woyofal sama tumuranke gi. rikk yow yàlla bu sama bakkan des ci tukki géej gi nang ma may ma delluwaat ci samam réew, su fekkee ne dellu gi moo gën ci man nang ma may ma delluwaat ci réew ma, te nang ma booleeg ngëm ji pajuk aajo. bilaa kaabatin xilaabin yow yàlla bu ma yóbbaale mukk njàqareel ñibbi, wa bilaa xufay Hunaynin bu ma yóbbaale ñaari dalli Hunayni ya yow aji tedd ji bu ma yóbbaale benn balaa. lan mooy bu ma yóbbaale ñaari dalli Hunayni ya am misaal la mu arab yi daan wax. dafa am benn iskaaf mooy benn wuude boo xam ne bii dafa nekkoon ci ardu xiira daan defar ay dall yu rafet nag. bi mu defaree ñaari dallam yooyu mu rafet lool mu teg ko di ko jaay, benn arab jéggi, ba mu jéggee duy gëleemam ba mu fees mu romb ñaari dalli wuude boobu waxaale ko mu wax ko njëggu seer, munte jënd dall yi. wuude bi it xool njëggum waa ji bëgg na ci alalam ji, xamul nu muy def ba jot ci alal ji, mu bàyyi ba arab yi boobu génn, wuude boobu jël ñaari dallam yooyu dem kar yoon wi ba sori, jël wenn dall rotal ko, dawaat ci biir gajj bi ba sori rotalaat weneen dall, jël si waat nag di tëru tolloo wenn dall wi. plan la borom njëgg moomu ñëw ci dox ci digg yoon wi ba yàgg mu gis dall wi ni ma waaw lii dall gën a nuróog dalli Hunayni wa dal ne waaye wenn dall kenn doyewu ko dara. dem ba yàgg mu dellu gisaat weneen dàll wa mu ne ma ne weneen dàll waa ngi nii de xaaral ne cëpp bàyyi fa gëléem de ne naa dem daw jëli dàll wee ñëw jël weneen dàll wi. naka la daw dem di jëli dàll wa Hunayni daal di dugg ci gajj bi rocc ci gëléem nga daw ne mes ak moom, waaye jël si fekk fa gëléem gàddu ñaari dàllam ak si. ñu ne ko yow loo indee mu ne jiitu ko mbi xufay Hunayni ñaari dàlli Hunayni laa leen indaaleel. Sëriñ Tuubaa nee na yow yàlla sama tukki bu metti bi ci géej gi rikk bu ma delluwaale ñaari dàlli Hunayni ya. bilaa kaabatin xilaabin wa bilaa xufay Hunaynin yaa karim wa balaa. kon nag tukkeem boobu boo ko seetloo dafa am zahir dafa am baatin. zahir si mooy li ma la joxoon misaal léegi ci gannaaw, dafa am ruuxalekat yi fumis yi dañoo dem ci tubaab bi ne ko gis nga Omar Fuuti Taal mi nga xeexoon lool ba gañe ko, Maba Jaxu Ba, Ahmadou Cheikhu ak ni mel. Cheikh Ahmadou Bamba moom ngay dégg ci Jolof dafa dajale ay ngànnaay, jihaad boobu moom la nar a sotti waat ci sa kaw, su boobaa dana la dàq ba jëlee la ci réewum Sénégal dootoo fi mën a coloniser kenn. loolu mooy sababu zahir bi. ñaareel bi di ci aju ci sababu zahir bi mooy lenn ti sëriñ si fi nekkoon
ak ceddo yi fi nekkoon nga xam ne dañ daan gaañ nit ñi gis nga ñu ngi ko dégg ci histoire rek buur boobu ñuy wax daaw demba moom nga xam ne àgg na ci nee na baadoolo warta lekk cere ju am xorom nee na baadoolo moom cere ju lewar rek la war a lekk buur rek moo war a lekk cere ju am xorom mujj mu ne baadoolo dootul takk ci jabar nee na buur rek moo war a am jigéen moom di teg nit ñi ay fitna yu dul jeex xam nga ne coono yooyu buur yi doon teg nit ñi waral doomu aadama yi découragé moo waral bi nga xam ne nitu yàlla yi ñëw nañu comme Sëriñ Tuubaa moom bi mu feeñee sellal soxlawul alali kenn boo ñëwee mu àggale la ci yàlla soo amul dara sax mu jël alal di la jox loolu moo waral dagge buur yi di daggee ko di ko fekk si sëriñ si tamit seen taalibe yi di leen fa bàyyi ndax saa soo ko ne jàkk da ngay yëg ne yàllaa nga fii bëgg yàlla bëggub yonentam am yàlla am alali àdduna dalay daal di yomb kaamil alxuraan yi bari yi ngeen dégg ñu daan ko bindal Sëriñ Tuubaa dara waralu ko lu dul alal ju bari ji mu daan jox bind ko ci kaamil yi ndax bu fekkee ne da nga bay juróomi at doo am fukki junni nga ñëw bindal ko gi benn kaamil alxuraan mu jox la ñaar fukki junni nga dem jaaxaan juróomi at di nelaw rek di bind kaamil alxuraan di indi lii moo waroon kaamil alxuraan yi bari waaye li ci gën a bari nekkutoon ngir yàlla donte nag moom alxuraan moom lu ca waaye def rek yàlla doon la fay nag kon loolu benn sabab la ci sababu zahiri yi sababu baatin bi mooy inkiiwal boobu ñu ko inkiiwal doo wax sax inkiiw ndax mu aayana la ak jàkkaar loola ndax xam nga ne ama ay sasin 1311 ñu ngi ko fekk Touba ci la taalif xasida gu xoqal bukaaw ala saadatin amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati ci xisa bu gudd bi mu taalifee xasida gi bi noppi nee na ci la ma rasul lay njëkk a feeñu waaye min waraa'i hijaabin shafaakin raqiqin ay kiiraay yu telef dox sama digganteeg moom mu ne mes gisatuma ko ca biir weeru koor nee na lu mu xam ci jaamu yàlla gu tiis teg na ko bakkanam bañ àggee ca laylatul xadri ja ci la rasulullah ne tëll ci kanamam ànd ak ahlu badrin mu koy gis ni ngay gisee ki nga jàkkaar lool nee na mu daal di ñëw ci moom ne ko sa diggantee nga nekk xutbul xaw sa dese na la ñetti weer waaye sa njàmbaar ak cofeel gu ma am ci yow tax na tëbal naa la ñetti weer yooyu bis ni ko tey def nañ la xutbul xaw sa nga nekk xutbul aqtaab bi rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne wëreñ wan ko ginnaaw ànd ak ahlu badrin mu ne ko li nga ma jox rëy na màgg na waaye am na lu ma ko gënal de nee na mu ne tekk ne ko lu la ko gënal mu ne ko gaañoo ñi nga àndal foo jëm ñu jëm fa ci ñoom laa bëgg a bokk de nee na rasulullah ne ko inna zalika duunahu bay'u dima wa anwaa'un min al balaa'i qalla man yasbiru alayha ne ko ñii ñoo àndoon ak man tuur deret te tuur deret moom ci sama jamono daanaka amatul weneen façon tuur deret nag am na ne ko ay balaa nag mën naa tax nga bokk ci de waaye balaa yi foog naa ne bari na ñu koy laaj bu ñu leen ko tegee dañuy mujj yàqule te yow bëgguma nga yàqule balaa yi diis na de nee na bi mu waxee ba daaneel mu ne ko man de sama bakkan sàkkuma ko ba xam lu mu attan ak lu mu attanul waaye bu ma yàlla téyelee sama bakkan ci sama yaram sama jomi bopp may na ma luñ ma teg danaa ko tegoo loolu mooy la saayir ba wax rek wa bi ma siita fii ridaaka axtabir nii faxtiyaar yi maa kaana fii ridaaka dafa mel ne koy misaal ne man daal wurus laa maa ngi ci mbaarum tëgg bi na ma seet ba xam piir laa duma wala du ma piir rek balaa ñu maa takkal kenn bi mu ko defee nag ñu ne ko kon nag na nga waaj loolu mi ngi xewee ci Touba barab ba mu xewoon léegi sax gis ngeen Sëriñ Mbàkke Madina jumaa jàkk ju rafet jooju mu ko def saa soo demee dégg ñu dafa teg alquran ci xalwatu bu mujj boobu kon la gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofee kon fa la jaayantee yoonu géej gi foofu danaa fi profité leeral fi benn sew-sew jaayanteem ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy lu dox digganteem ak jëmmi boppam ji mu dem aji Makka waaye ndax jëmmam ji demul tax na Sëriñ Tuubaa ajiwul kay Sëriñ Tuubaa aji na dégg naa jëmm ju koy faral di wax lu bari xam naa erreur la waaye borom xam-xam la Sëriñ Tuubaa ajiwul kenn waru ko wax Sëriñ Tuubaa aji na Makka loolu ñu jàng fiq xam nañ ko borom xam-xam yi jàng fiq xam nañ li ma wax ki nga xam ni ki am na gàllankoor ba tere mu aji Makka mu jël ku ma soona aji Makka mu jox ko paas ak yóbbal mu dem ajali ko bu ñëwee yow mii ko joxoon alal ji yaa aji jàngaleen téere fiq yi noonu lañ ko jàngale ci shariatul islamiyya te Sëriñ Tuubaa bi muy jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ca danañ la booleeg say noon juróom-ñetti at yu manqué tuuti say noon tamit duñu xam loo bëgg duñu xam loo bañ duñu say noon duñu xam loo bëgg duñu xam loo bañ ji mu jaayante Rasulullah mooy secret dëgg bi waral Sëriñ Tuubaa mënut a aji Makka ndax ba ni mu génn jamono mi ngi ci résidence surveillée moo waral njaareem Sëriñ Tuubaa mosu faa julli jumaa ndax julli jumaa waru ko ndax julli jumaa muqiim la warul musaafir te Sëriñ Tuubaa ci njaareem musaafir la woon ndax moom Touba rek la jàpp ni moo di dëkkam bis buñ ko libéré woon bisu keroog mu fanaan ni Touba moo waral maam Cerno ak Sëriñ Mbàkke Madina ñoo njëkk a julli jumaa ci jumaay njaareem waaye Sëriñ Tuubaa moom julli jumaa waru ko woon moo waral mosu faa julli jumaa donte nag moo ko ubbi woon kon nag foofa la jaayanteeg moom say noon duñu xam loo bëgg duñu xam loo bañ waxuñu la nga caalit boo caalitee moom da ngay tabbi sawara bu fekkee ne faatu nga da ngay ñàkk bu fekkee wonk nga wala nga ne lu tax wala fu ngeen ma jëme yàqule nga njaay mi xàcc na da nga naan cel rek luñ la teg lenn dong daal laa la mën a dimbalee natt buy waaj a ñëw danaa ne la nattu sànga mu ngi bëgg a ñëw
daal dina ko loolu kon balaa la buy waaj a ñëw ci sa kaw na nga ko waajal am na ñaari gàllankoor nag yu la war a tënk ba tere nattu bi ñëw bu njëkk bi mooy sa dëkk bii di Touba ñaan nga yàlla aar ko ba féeg yaa ngi fi benn balaa du la fi fekk ñaareel ba mooy ne sa nijaay ji di sëriñ bu sóobe jege na yàlla ba lu ñaan yàlla nangu ko te bëgg na la mbëggeel goo xam ne bu balaa bi ak see ci kaw dana ñaan yàlla teggi balaa bi te yàlla bu ko teggee dootu ko delloo si sëriñ Touba daal di gàddaay génn Touba loolu moo waral mu daal di toxoo Touba dem Jolof dem Mbàkke Bari ngir mën a préparer nattu bi ba mu fa nekkee ci déwén sa ama bay sasin 1312 ci ati gàddaay gi sëriñ bu soobe nelaw mu ñëw jaale ko Touba dellu si kon wóor na ko te ko natt bi agsi na ba noppi moo waral ci déwén si di ama jëy sasin la leetar yi ruuxale yi commencé dal moom waajal na xam ne tukki baa ngi waaj a ñëw loolu li ko waral dellu gum dellu ci boroomam ci aajo woo yàlla ak sukkandiku ci moom yëkkati mbiram yëpp jëme ko ci njool Makka mi nga xam ne xelam du dal du am jàmm lu dul ne dafa delluwaat ci moom loolu nekk ci ama ay sasin ni ma la ko waxe woon booba la daal di taalif xasi rek it tasa jax googu nga xam ne mi ngi tàmbalee alhamdulillahi lasis wala alhamdulillahi lasis sarafani bilut fii an bida indi sunna ni la xasi rek a tàmbalee maa ngi sant yàlla mi nga xam ne wëlbati na ma jële ma ci ay bidaa yóbbu ma ci sunna lan mooy jële na ma ci ay bidaa yóbbu ma ci sunna nee na gaaña ma toppan daan jël seeni wird nee na secret ba dëgg ndeke yoruñ ko woon ba di ma jox wird ya te nee na loolu bi ma leen rombee ba àgg ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laa xam ne gaaña ndeketewoo seen dëggul tànk saxul ca secret tarixa yi ñu ma doon jox ak wird yi ñu ma doon jox loolu moo waral mu ne yaa akraman lam yazal barran wa muqtadiran yaa man lahu tubtu min af'ali majnuni yow aji tedd ji yow aji kattatu yow aji baax ji maa ngi lay tubal jëfi dof ja ma nekkoon sëñ Basiru ne ko wa ma af'alul majnun lan mooy jëfi dof ja nga nekkoon nee na mu ne lil jawalaani lil masaayix wa arsil awraadi kan zalika junoonun nee na wër gi ma daan wër ci sëriñ si di jël seeni wird loolu daa mel ne ak ndox ci man su ma xamoon ni nii la ma yàlla préparé normal sa sëli rëkk ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam du ma jaar ci benn sëriñ du ma jël wirdu kenn ba wala daal di ubaayiul yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa wa aydullah ala axsil kitab bi xidmatin wa asalullah bi xidmatin lil mustafa babi sawab nee na bisum tey nag maa ngi jaayanteeg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci di ko liggéeyal di ñaan yàlla mu may ma matale ko